bu ànd ak dogal yàlla nag waxtaan wi mi ngi ko séddale ci juróomi tomb ak bu mujj bi di xaatiba muy juróom benn bi ci njëkk mooy dana xamle lan mooy an nisaamul aalamiyul jadid mustalahul kalima baat bi dana xam ne lan lañ ci jublu ni ko noonu it fu mu bàyyi ko ñen ñooy ñi nga xam ne mooy mu fakkiroon yi nga xam ne ñoo ci njëkk a wax insha allahu taala dana ci ñëw waaye it bu ci noppee dana ñëw ci màndarga yi nga xamee ne an nizaamul aalamiyul jadid am na ko muy malaamihu nizaam al aalamiyul jadid ñetteelu tomba muy ayna wasala haza nizaamu al aalamiyul jadid maanaam fu mu toll nouvel ordre mondial fan la toll jamono ji ñuy wax ak yéen ñeenteelu tomba di doon ilaa ayna yaxuuduna nizaamul aalamiyul jadid fi l mustaqbal ci kanam ci liy ñëw fan lañu nouvel ordre mondial jëmee fan lañu jëmee te loolu insha allahu taala bu ci duggee dana ci yaatal lool ci ni nga xamee ne noonu lañ gisee technologie bi di ni doxe ak yu ni mel waaye tomb bu mujj ba ci biir waxtaan wi mooy hal hunaka xukumatun sirriya tudiiru hadha nizaam al aalami al jadid ndax am na benn état boo xamee ne état buy dox ci suuf la te kenn yëgut kenn xamut boo xamee ne mooy doxal nag nouvel ordre mondial insha allahu taala dana ci ñëw moom suñ xat fàkk lu ànd ak loolu lépp li ci borom xam-xam wax ay mu amaraat laak ak yeneen intérêt adduna bi laak du intérêt adduna bi insha allahu taala suñ xat fàkk dana ci ñëw thème bii ñu ko jox nag ku ko man la ko xam la ku koy wax ku ko yàgg waxtaane la ak thème yu mel ni moom kon insha allahu taala ñoo ngi am yaakaar ga ne li tax ñu jox ko des na ko ci am bu soobee yàlla di ko ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ko ci leeruk làmmiñ ak daluk xel ba ni mu ko bëgg a waxe mu waxe ko noona ñu nit mu may ñu ay ndab yu mën a taataan xam naa njëkk ñu koy jox rek ñuy fàttali ne niñ ko baaxoo di amale di invité ay école ci waxtaan yi te école bi nga xam ne moom lañu invité di école Serigne Cheikh Mbacke Madina nekk fii ci Touba Darou Khoudoss ci yoonu ñaari Baye Fall ñu ñëw teew wax dëgg yàlla ci teewaay bu rafet ànd ak seen directeur di Serigne Ibrahima Ndiaye ma koy ko Moussa Ndiaye le saas incha allah ànd nañ ci teewaay bu rafet kon ñoo ngi leen di dalal ñoom it di leen ndokkeel xam naa di ñaan mbokk yi bu ñu may ñu ak teewlu bu baax a baax ndax li ñuy waxtaan lu am solo la ba képp koo xam ne boo fi jugee rek da nga ci mën a jariñu ba boo demee it da nga ci mën a yokk say gëstu rawat na ci élèves yi nga xam ne dañuy jàng nekk rawat na ñu nekk ci classe d'examen yi kon al oustaz ñoo ngi lay dalal ak jàmm di la nuyu waaye di la wax tafaddal mashkura a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziyaar di jiite suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi wéral ko balim naa la liggéeyal lislaam ci atub Sëriñ Tuubaa bi suñu borom kàttanal ko te ànd ko moom ñun ñëpp di ziyaare tamit ak a nuyu kilifa ak bërëb bi di Sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëb bi di ci yëngu di ci amal ay taxawaay yu am solo rawatina waxtaan yi ñuy def bu koor jotee waaye tamit di leen ziyaar ak ñaanal ci koor gu tedd gi ñu nekk nga xam ni mboolem ni ci suñu borom digg ci aw yiw ñu ngi ñaan suñu borom jotale leen ci di nuyu tamit mboolem ñi nga xamante ni ñoo teewu fii ci bërëb bii di nuyu sëriñ Cheikh Sylla Taalib di wax ni comme li mu wax rek tomb bi ni waxtaane tomb la boo xamante ni ci tomb yi jullit bu nekk war a xam la ndax li ni wax ni soo bëriwut ñu bëre dal sa kaw kon war ngaa fexe ba xam bëre boobu la ko wundu segem mu lay neex di la naqari tomb bi ñuy waxtaanee moom dalay laal ci lu sore ak ci lu jege
war na kenn ku nekk mu yittewoo xam tomb bii nga xam ni mooy nizaamul aalami jadid mooy li ñuy tuddee nouvel ordre mondial wala tëralin wu bees ci àdduna bi. loolu nag ñu def benn laaj ba xam ndax dafa am ñu bëgg a jug indi tëralin wu bees ci àdduna bi, loolu lu am la wala lu ni wax la nii rek. nga xam ni daan ko waxtaane ci tomb bi Sëriñ Seex Sylla Taalib wax te mooy lan mooy nouvel ordre mondial, lan mooy tëralin wu bees ci àdduna bi, ak wax ji kañ la feeñ, ak ñan ñooy ñi ko xalaat, ñi porté xalaat bi bëgg koo doxal, waaye tamit màndargay nouvel ordre mondial bu ni wax tëralin wu bees, doxalin wu bees ci àdduna ñu koy woote, lan mooy ay màndargaam ak ndax commencé na, waaye fan la mbir moomu tollu ak fan la ñu jëmee, ak ñan ñoo nekk, ndax dafa am ñu nekk ci suuf di ko doxal. xam naa nag tomb bi dana suñu doom yu baax yi nekk ci suñu wet dana xaw a kawe ci ñoom, waaye ñu wax rek xaj na ñoom luñ ci mën a jariñoo rek ñu jariñoo ko ci ak ñi ñu topp. xam naa bu ñu doon wax nouvel ordre mondial muy tëralin wu bees ngir àdduna bi, li ñu war a njëkk a wax mooy dañoo war a laaj ñi nga xamante ni ñooy woote tëralin wu bees ci àdduna bi lan moo sikk ci bi fi nekkoon, lan moo sikk ci bi fi nekkoon. ndax àdduna bi moom bi ko yàlla bindee moom moo ko bind waccu ko noonu, am na tëralin wum teg ngir ñu dox ci. loolu mën nañu jàpp ni mooy ordre, mooy tëralin wu yàgg wi. boobu nag bu fekkee dafa am ñu ñëw di woote beneen ordre bu bees, beneen doxalin bu bees ngir àdduna bi, war na leen a laaj lan moo sikk ci bi fi nekkoon. xaj na danañ ci ñëw ñun suñuy tontu. waaye ñi nga xamante ni ñoo woote ngir indi tëralin wu bees ci àdduna bi, ñooñu war naa leer ci bopp ñépp ñoom li leen tax a jóg mooy soppi. kuy woote indi lu bees moom da ngay woote ngir soppi li fi nekkoon. kon ñoom dañoo ñëw ngir soppi ordre bi fi suñ borom tegoon, nga xam ni yàlla mi bind monde, yàlla moo bind mondial bi, moo bind àdduna bi, te moom rek moo am sañ-sañu tëral ordre bi fi dox. léegi ñi ñëw ngir dindi ordre bi fi suñ borom tegoon, te ban ordre la fi suñ borom tegoon mooy yàlla bi mu ñu bindee wàcce ñu fii, premier ordre bi mu ñu jox pour ñu da ko doxal, maanaam mission bi mu ñu jox ñu da ko doxal, mooy ñu di ko jaamu te bañ koo bokkaale kenn ak lenn. te loolu yonente bu musa yónni nga xam ne yow yaa nekkoon, yaa doon yonente bu ñëw nga xam ne yaa nekkoon kiy doxal ordre boobu ci sa jamono, mission boobu nga doon dox mooy fexe ba ñuy jaamu suñ borom te bañ di ko bokkaale ak lenn ak kenn. loolu yonente bu musa ñëw rek moo musa nekk ordre bi ngay doxal, maanaam ordre mondial bi daan dox naka jekk moo nekkoon loolu. nga xam ni soo xoolee am na wax joo xamante ni mboolem yonente bu musa ñëw rek wax nga ko saw nit, te loolu daanaka mën nga ni mooy jëmmal li ëpp solo ci ordre mondial bi fi nekkoon te suñ borom teg ko, te moom rek moo yeeyoo teg ordre ci kaw suuf. mooy yaa qawmi ubudullah ma lakum min ilahin ghayru. mooy yonente bu musa ñëw wax nga saw xeet ni leen yéen samaw xeet jaamu leen yàlla ndax amoo leen baneen yàlla bu dul moom. wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale ak lenn. nga gis yonte yàlla Huud bi ko yàlla yónnee ci xeetam loolu la waxoon, wa ilaa aadin axaahum Huud xaala yaa qawmi ubudullah ma lakum min ilahin xayru. yàlla bi mu yónnee yonte yàlla Huud ci xeetam bu di xaw mu Aad daf ni leen yéen sama xeet na ngeen jaamu yàlla ndax amoo leen jeneen yàlla judul sunu boroom.
yonte yàlla nuux nga xam ni mooy rasul bi njëkk ci kaw suuf moom it bi ko yàlla yónnee ordre boobu la ko joxoon te mooy laxat arsalna nuuxan ilaa xawmihi fa xaala yaa xawmi ubudullaa ma lakum min ilaahin xayru yàlla mu ne yónni na nuux ci aw xeetam ba mu demee lu mu leen wax dafa leen a jottali ordre bi yàlla bëgg ñu di ko doxal ci kaw suuf te mooy jaamu leen yàlla ndax amoo leen benn buur bu dul moom tegal leen ca ni leen inni axaafu aleykum azaba yawmin azim foofu rek ma neen sa fee teel a xam kon lan mooy xaar ci ku fi bëgg a jële ordre bi fi suñ borom teg nuux moom bi mu jàkkaarloo aw xeetam waxoon na leen di ci soppi ordre bi yàlla bi inni axaafu aleykum azaba yawmin azim maa ngi leen di ragal loo mbugal mu tar yonente yépp fa arsalna fihim rasulan minhum an ibudullah ma lakum min ilahin xayru yàlla nee na yonente yi ma yónni yépp loolu lañ doon wax seenu xeet jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkale kenn tey loolu moo tax suñu borom binduñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon li ñu war a njëkk a xam mooy yàlla mi nga xamante ni mooy borom aalam bi mooy borom àdduna bi ñi ci àdduna bi moo leen moom rek moo am sañ-sañu tegal leen or te or bi mu leen tegaloon li tax mu binduñu moo ñu di ko jaamu waaye tamit ngir dundal suuf si nekk kuutaayam ci kaw suuf wutu ko ci kaw suuf si waaye nag xam gëddëg suñ borom gi subhaanahu wa taala xam xereñam gi waaye tamit xam ni moom yàlla moomu kenn la te kenn du ko bokkaale kenn ñu xam ni ñun li ñu war ci kaw suuf du teg ab ordre bu bees mooy ñun dañu fee indi rek ngir ñu nekk ay jaam yoo xamante ni ku ne jaamu mooy suñ borom ndax moom moo bind asamaan bind suuf waaye tamit ëllëg moom moo ñuy dekkal ngir fay ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci ordre bi mu teg ak ñi nga xamante ni tegg woon nañ ko fi di jéem a doxal beneen ordre beneen doxalin yàlla yéemu ci nag bim ñu wàccee fii digal ñu jaamu ko ak dundal suuf si dañoo jox ay xel yoo xamante ni moo ñu ràññeeleeg bàyyi ma yi doomu aadama le ko ràññeeleeg bàyyi ma mooy am xel ba tax na ordre boobu nag bi suñ boroom bindee suuf wàcce fi nit ñi jox leen ñu di ko doxal mel na ni am nañu jóg ngir contester ordre boobu fii suñ boroom teg ginnaaw njaatige lu mag la nga xam ni mooy iblis rahmatullahi alayhi am na ñoo xamante ni ci parteem ndax àdduna bi li parti yi bari daanaka nag ñaari parti rek fi am mooy xisbullah xisbu sheytaan mooy ñi bokk ci parti yàlla bi ak ñi bokk ci parti sheytaane wala ñi ni wax awliyaullah ak awliyau sheytaan wala tey sax lii ñuy tuddee suñu jamono gauche ak droite asxaabul yamin ak asxaabul shamal mooy ñi féete ndejoor te mooy ñi xisbullah ñi gëm yàlla ak ñi féete càmmoñ kon ñaari parti rek a fi am léegi nag dafa am ñoom ñi dañoo jug ci beneen parti bi muy waa asxaabu mooy xisbu sheytaan ngir lan ngir contester ordre boobu fi suñ borom teg te ñooñu suñu tudd ñi ci jiitu nga xam ne daanaka man nga ni ñoo gën a xeej ji gën a fés ci soppi ordre boobu moo nekkoon yahud yi suñu waxee yahud yi nag seen doom jii di maasuniya di franc-maçonnerie di kuréel gu doy waar da cay dugg seen bu nu waxee yahud kuréel gii di sihiyuniya muy sihiyuniste yi ak kuréel la goo xamante ni ñoom it ci yahud yi la bàngaasoo da ciy dugg ñii tudde ak nuuraani yuun am na kuréel gu ñu tudde ak nuuraani yuun ñu tudde les illuminati nga xam ne ñoom dañu wane ni dañuy dund ak leer googu ñuy wax nag ñoom du leerug yàlla la ñuy dund waaye leerug iblis ñoom la ñuy tuddee les illuminati nga xam ni nii ñun ñuy demee ci suñu jàkka yi di julli
di tari di sujjóot di rokkoon di ko defal suñu borom ñoom moom lañuy defal iblis ñoom lañuy tuddee nuuraani yoon li illuminati wala nga jël ñi di tuddee ay buuhaymiyuun buuhaymi club kuréel la goom ci gu doy waar la goom ci nii bëri na kilifa yi àdduna bi yoo xamante ni ñu ëpp ci kuréel gii lañu bokk ci ay njiitu réew ba ci réew yëpp doole wala ñuy tuddee munazamatul jumjuma wal izam school in bond ak kuréel goo xam ci moom it bëri nay kilifa àdduna goo xam ci nii ci kuréel gii lañu bokk wala ñu bëri lan nga mën ngaa tudd suyuwan ya communisme ñu bëree bëri ñoom ci nii ci ay kuréel la ñoom ci nii dañoo jóg ngir lan ngir teg ci àdduna bi ordre bu bees boo xamante ni day dox ci kilifteefu xisbu seytaan ci gaa yi nga xamante ni ay gaa yi seytaane lan dañuy doxal àdduna bi au lieu que ñu doxal ko ci bëgg-bëggu aji bind dëgg ji mu yàlla subhanahu wa taala waaye dañ koy doxal ci aji ci bëgg-bëggu noonu bi yàlla bu mag bi di iblis nga xam ne ñoom moom la ni jaamu dëggan waxuma nag li borom xam-xam yi foogoon bu njëkk nii jaamu topp iblis moom mi ngi ci mooy ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye romb na jaamu googu jaamu dëggan comme ñun gi ni defal suñu borom subhanahu wa taala ci ay julli ak i woor ak ay aj ak yu ne demee yàlla jooyu nag ñu koy jëmmal am na nun koy nataale di ko tudde ay tur lu demee ni Yahwe soo demee ci tawraat bi ñu wàcce woon ci yàlla yonte yàlla Muusa waxuma nag boobu waaye ba ñu yàq ndax li yàlla wàcce woon ci yonte yàlla Muusa lu wér la waaye ñu ñëw ci aw xeetam yàq la yàlla wàcce woon ci ñoom ña ngi ko ci tudde Yahwe mooy yahud yi nga xam ne dañoo weddi yonte yàlla Muusa ba pare di ko tuumaal yàlla jooyu ñu ko tudde Yahwe des na ko tudde tamit Lucifer des na ko tudde Baphomet waaye yooyu yëpp day jëmmal jëmmi iblis yi xam naa bu ma suñ technicien bi mënoon a wan ñoom ni ñu koy nataaleeg ni ñu koy jëmmalee ngeen xam ne tamit melo woowu ñu koy melal ñoom ak di ko jëmmal moom jëmmi iblis dafa dëppoog melaw wi ko yonte bi sallallahu alayhi wasallam melat ni moom la iblis mel moom ngeen di gis nii ci image bi yonte bi sallallahu alayhi wasallam bi muy melal iblis daf ko melal nii dafa am gémmiñu bëy waxuma ne kii mooy iblis de ñoom nii lañ koy melal te yonte bi ni mu mel ni mu ko melale nii la mel dafa amee lu mel ni gémmiñu bëy am ñaari xarn ñaari kornu ñaari béjjën ñaari béjjën soo xoolee ki mu dendal li may wax ci ñi nga xamante ni ñooy danañ ci ñëw ñi doon wootee ngir jaamu ko moom ngir soppi ordre bi yàlla bi kim dendal jëmm la joo xamante ni moo njëkk a nekk njiitu réewum Amérique muy George Washington boo leen xoolee ni mu toogee ak ni nataal bi ñuy jëmmal iblis di Baphomet toogee benn la te lii boo demee moo nekk ci kër gi nga xamante ni fa la njiitu Amérique di dëkk muy Maison Blanche seen discours yi ëpp solo même bu ni waat ci ginnaaw nataal bii lañ koy def te gis nga ni mu bokkee toogin jëmmi iblis réew moom nag dana ñëw ci kanam taxawaayam ci nouvel ordre mondial bi kon iblis ñoom jàppewuñ ko rek ku ni kii waaye dañ ko jàppee ku ni jaamu suñ borom mi bind kawnu bi di xaalixu samawar wal ard wala badiu samawar wal ard ñoom ñii nga xam ne ñooy wootee beneen ordre bu bokkut ak ordre yàlla bi dañoo jàppe iblis muhandisul kawnul azam dañoo gëm ni ñoom il est le grand architecte de l'univers dañoo gëm ni iblis moo bind kawnu bi loolu dañ ci indee firnde yuñ koy jëmmale waaye yemuñ ci dañ koo jàppe ilahu nuur yàllay leer lan ko jàppe moo tax am ak kuréel ki ci ñoom ñu ci tudde seen bopp ak nuuraani yoon mooy ñuy topp leeruk iblis ndem ak leer la am ñu ko tudde ilahul xayre yàlla yiw ji yàlla ju baax am ñu ko tudde xaamilu misali nuur maanaam ki nga xam ni moo gàddu leer gi ci wet gi nag ñoom ñi woote ordre bu bees dañoo jàpp ni ñoom ñun suñ borom jin gëm di yàlla Ibrahima ak Muusa ak yàlla Isa ak yàlla Seydina Muhammad
dañ koo jàppee ñu baal ma ci wax ji waaye ñoom noonu lañ ko jàppee ilahu shar yàlla ju baaxut ji. ñu tuddee iblis ilahu nuur yàllay leer tudde ñun yàllay dëggan ji ilahul xafi yàlla ju nëbbu ji xam nga comme yàlla kenn du ko gis ñoo ñu tudde ko ilahul xafi mooy yàlla ji nëbbatu tudde ko ilahu zalaam yàllay lëndëm foofu rek kon danga leer sa bopp ni ñu jóg ngir woote ordre bu bees ordre bi ñu fi bëgg a jëlee mooy li ma waxoon léegi li yàlla sant ñu ngir ñu doxal ko ñoom daanaka safaane mbir yooyu moo leen tax a jóg léegi nag dana ñëw ci kàngam yi njëkk a wootee ordre boobu njëkk cee dox njëkk cee xalaat ñooñu dañ ciy njëkk a tudd ku ni wax Adam Waib Suhub benn jàngalekatu droit la woon maanaam ustaazu xaanuun la woon ci alkanisal catholique yi ci église catholique nga xam ne jàngoon na mbooleem luy diine catholique diine nasaraan waaye dafa dem ba mu yàgg ak jaamu iblis dugg ko yëmu ci mu woote ngir loolu nga xam ne moom moo doon wax ji nga xam ni kenn musta xalaat ni doomu aadama dana ko wax mu ne an na ay insaan yumkinu lahu an yaxsula ala xuwatin tudaahi xuwatallah bi musaadati sheytaan waliyasu billah Adam Waib Suhub nee na nit mën naa am doole ji yàlla am ci ndimbalal seytaane Adam Waib Suhub moo doon wax loolu nee na nit mën naa am doole ji yàlla am ba amee ndimbalal seytaane xam nga wax ji defe naa xameesul daanaka ci yéefar yi ni wax moom ay Firawna ko wax ju musa mel nii moom Adam Waib Suhub yemu ci toog na juróomi at di bind di xalaat naka lay sose kuréel goo xam ne ci la ko tax a jóg mooy jaamu iblis waaye naka lay fexe ba tasaare ko àddina bi mu koy def nag am na ñu ko ci doon jàppale benn famille bu siiw bu ñu tuddee famille Rothschild mbokki famille Rothschild famille la boo xamante nii ñoo nekk ci côté Angleterre Allemagne ba ci Amérique nga xam ne tey àdduna bi famille boobu daanaka mën nga ni ñoo ŋànk doxalinu àdduna ci doole ci yilif ñi yilif àdduna famille Rothschild ak beneen famille bu ñu tuddee famille Rockefeller ñoom ñoo ko jàppale jox ko alal jox ko mbooleen lu mu laaj ngir mu bind naka la àdduna bi doxe ci ordre bu bees boo xamante ni bokkut ak ordre allahu subhanahu wa taala bi nga xamante ni mooy yàlla yi dëggan ji kon moom mën nañ ni ci ñi njëkk a woote nizaam nuuraani aalami àdduna buy dox ci ordre iblis nga xam ni boo ñëwee baat bii di nouvel ordre mondial ci làkk yu bari arab day wax nizaam aalami jadid français yi wax nouvel ordre mondial mais boo demee ci làkku grec ñu ngi koy tuddee now old scrum soo demee wax ji pour walla ni la ñoom dox bi ñu doon dox pour yilif àdduna waaye fexe ba àdduna bi dox ci kilifteefu seen yàlla jooju ñu gëm muy iblis bi ñu koy def dañoo jëfandikoo mboolem loo xamante ni laaj na ngir ñu yegg ci ku ne xam na ni xaalis mooy doxal àdduna ku yilif xaalisu àdduna yaa yilif àdduna bi moo tax ñoom ñu doon dox ci bi ñuy dox ngir tabax seen réew mi gën a mag ngir tabax xaalis bi gën a mag bi ëpp doole dañoo jëmmal lii may waxtaan lépp daanaka ci dollar bi ndax boo demee ci dollar bi suñu technicien mën nañu koy indil dollar ñu ko njëkk a jëfandikoo ci 8 août 1786 dollar bi njëkk $1 bi mooy bii ngeen di gis nii ñu ngi ko njëkk a génne ci 8 août 1786 léegi bu ñu arriéré tuuti lu jiitu date bi Adam Waib Suhub mi ngi njëkk a wootee ngir tëralin wu bees ñeel àdduna boobu day dox ci ordre iblis ci 1er mai 1776 ñu teg ci tuuti ñu tabax am réew
tudde ko États-Unis réew moomu am xaalis boo xamante ni moom la tudde dollar ñu njëkk a mool dollar bi njëkk ci 8 août 1786 léegi su ma doon leeral nouvel ordre mondial bi jaare ko ci dollar bi dollar xam ngeen ni kon mooy xaalisu réew mi gën a mag ci àdduna bi réew mi ëpp doole ci àdduna bi ci wàllu koom ci wàllu xaalis ëpp ci doole ci wàllu militaire mooy Amérique xaalis bii ngeen di gis di dollar mooy xaalis bi ëpp doole ci àdduna bi àdduna bépp kenn mënta jaay ak jëndante ci àdduna bi te jëfandikoo woo dollar mooy xaalis réew mi gën a mag te ñii may wax ñoom ñoo tabax réew moomu di Amérique soo ñëwee dollar bi su leen wanee image bi da nga ci gis photo ki njëkk a nekk président Amérique George Washington moo nekk nii ngeen di gis ci dollar bi George Washington moo njëkk a nekk président Amérique di réew mi gën a mag tey ci ñiy doxal nouvel ordre mondial nga xam ne ñoom seen réew la mun tabax kii ngeen di gis yemutoon rek ci nekk premier président Amérique waaye ci kuréel yi ma doon wax léegi nga xam ne ay kuréel yi iblis lan di kuréel franc-maçonnerie boo ciy dugg dafa am degré 1 2 3 ay wàccuwaay la ba degré 33 moo ci gën a kawe moom mii àggoon na ca daraja ja gën a kawe ci kuréelu iblis googu di franc-maçonnerie nga xam ni ab sanga la ca woon bu doon ci tasawuf da naan xutbu la ci njëkk a nekk président Amérique waaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo signé indépendance su Amérique waaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo signé constitution bu Amérique di réew mi gën a mag ci àdduna bi tey soo ñëwee ba tey dollar bi pour wan la ñi nga xam ne ñoo doxal nouvel ordre mondial bi da nga ci gis benn bët su génnee beneen face bi da nga gis ci dollar bi benn bët boo xamante ni moom lañuy tuddee l'œil de l'Osiris gis ngeen lii ci dollar bi la nekk yéen a ngi gis collu bale ci kaw am na bët bu ci nekk bët boobu ñoom li muy jëmmal ci ñoom mooy l'œil qui voit tout al aynu allati tara kulla say bët bi ñoom pour ñoom day gis lépp te bët bi day jëmmal ñoom yilif gi yilif àdduna ci doole waaye jaare ko ci seen xaalis bi yilif ko ci àdduna ci wàllu militaire yilif ko ci àdduna ci wàllu média yilif àdduna ci wàllu mboolem wàlli dund gi nin ko yilifee àdduna nga xam ni yilif ko tamit ci xeex diine yi yilif ko ci naxe yilif ko ci réeralaate yilif ko ci jaay doole bët boobu soo demee gëstukat yi dañuy wax ni bët bi li muy jëmmal mooy aynu seytaan bëtu iblis ndax boo xoolee bët bi am na leer gu nekk ci kaw mooy ñoom li ñuy jëmmal ni borom bët bii yàlla la mooy ilaahu nuur gis ngeen fi mu nekk ci kaw pyramide bi kaw pyramide bii ngeen boo leen gis bët bi am na leer gu nekk ci kaw day jëmmal nuur pour ñoom mooy yàllay leer nekk gi mu nekk ci kaw pyramide bi day jëmmal ni moom il est le grand architecte de l'univers dafa màgg yéen a gis liñ bind ci kaw anit koptiis mooy tekki al azim ku màgg pour ñoom dañ lay won ni la borom bët bii ku màgg la borom bët bii il est le grand architecte de l'univers moom mooy bind kawnu bi te waxoon naa leen ni yàlla bi ku musa yónni rek dala daan wax ni la na ngeen xamal nit ñi amul benn buur bu dul moom ñoom nag kin gëm ni mooy grand architecte de l'univers mooy borom bët boobu nekk ci kaw ñu ci wane yilif gi mu yilif kaw ak yilif gi mu yilif suuf yemun ci soo xoolee dollar bi am na araf bu ci nekk ñu ko def xarfu G mooy baat bi njëkk ci ñoom baat bi ni tuddee yàlla muy got ba tey dañuy junj ni borom bët bii ñoom got la yàlla la bu indiwaatee dollar bi bind nañ ko ci $1 bi $1 bi yéen a ngi gis wëlbatil faneen fii ñu ngi ci bind in God we trust yéen a gis nii ci digg bi ñu ngi ci bind in God we trust in God we trust mooy lan mooy yàlla la ñu yaakaar jan yàlla la est-ce que yàlla Ibrahim la est-ce que yàlla Muusa la est-ce que yàlla Isa la est-ce que yàlla Muhammad déedéet borom bët bii lañ wax
in God we trust. léegi nag tomb bi ñuy waxtaane fan la feeñ ci dollar bi mi ngi ñu bind ci biir dollar bi ci suufu pyramide bi bind ci no old scrum. no old scrum ci làkku latin la suñu ko génnee la no old scrum mi ngi bind ci dollar bi. no old scrum ni ñu koy tekkee mooy an nizaamul aalamiyul jadid mooy nouvel ordre mondial. nekk ci suufu bët bi mooy kon dañuy wane ni ñoom dañoo bëgg àdduna bi dox ci ordre boo xamante ni ci bëgg-bëgg borom bët bi la borom bët boobu ci kaw. ñu bindaat ci ba tey ci lu koy jëmmal bëri na date bi ma doon wax léegi 1776 bi nga xamante ni ci la 1776 bi nga xamante ni ci la Adam Waye suuf mi ne woon nit bu amee ndimbalal seytaane mën naa am doole ji yàlla am date boobu bind nañ ko ci dollar bi. léegi mën nañoo laaj date boobu lan moo ko lëkkale xaalisu Amérique pourtant bokkut ak date bi nga xamante ni ci la Amérique am indépendance. war nañ leen a laaj date bi nga xamante ni ci la ki njëkk a wooteeg jaamu Iblis ci le 1er mai 1770 date boobu lan lay def ci seen dollar bi war nañ leen koo laaj te pourtant date boobu bokkut ak date bi Amérique amee indépendance. pour walla ni la xam nañ ni ñoom mënuñu yilif àdduna te jaaruñu ko ci lu xaalis moo tax li may wax nii xaj na lu kii la waaye soo demee yi may wax yépp mi ngi ñu da nga koy fekk ci dollar bi waaye yàlla jii ñu wax ci dollar bi ni in God we trust yàlla la ñu yaakaar yàlla jooju moom du yàlla Ibrahim du yàlla Muusa du yàlla Isa. kon su fekkente ni symbole yi may wax mandarga yi dafa nekk ci dollar bi dëppoog mandarga yi kuréel yi nga xam ne dañuy jaamu Iblis ci kaw suuf war nañoo laaj ni lan moo lëkkale ñooñu ginnaaw bu ñu xamee ni nag réew mi di Amérique di réew mi gën a mag ci ñuy woote nouvel ordre mondial boo demee ñi ëpp ci ñi ni tuddee franc-maçon ay jaamukatu Iblis foofu la nekk ci àdduna bi ñoom juróom-ñett ci fukk ak ñett yi signé indépendance en Amérique même boo demee dollar bi fukk ak ñett yooyu ñu ngi ci fukk ak ñett yi juróom-ñett yi moom ci kuréel yi ma wax lan bokk nga xam ne ay jaamukatu Iblis lan woon. soo jëlee tamit 13 yi signé indépendance en Amérique constitution bi ñu ko signé ñoom ci ñooñu la ñu bokk. pour walla tamit solo xaalis ci ñoom kenn ci famille bi ma doon wax nii ñoo jàppale woon ki njëkk a woote ak jaamu Iblis ñu di ko tuddee ancien main Rothschild kenn ci famille Rothschild bu am doole boobu la nga xam ne ñoo yilif ñu yilif àdduna da doon wax ni ki nga xamante ni moo yilif xaalisu ab peuple xeet xaalisu xeet aw xeet nee na kooka kat moo yilif ëllëgu xeet woowu loolu moom mën nga cee jël misaal comme France ni mu yilifee suñ xaalis ñun nga xam ni suñu CFA bii ñu jëfandikoo réewum France lañ koy defaree li ëpp ci dogal yin ciy jël ñoom ñoo koy jël daanaka ñoo ñu yilif mboolem mi baax ci réew mi ñoo ko moom noonu nag la mel ci àdduna bi Rothschild daf ni ku yilif xaalisu àdduna xaalisu aw xeet yaa yilif ëllëgam nee na ndax ci alal nga mën a dicter xeet woo xam ne yaa moom seen xaalis say bëgg-bëgg ndax nee na àdduna bi li koy doxal mooy xaalis li koy doxal mooy xaalis kon tudd nañ kenn ci ñi nga xam ne ñoo woote woon doxalin wu bees ngir àdduna am keneen koo xam te ni ci ñoom la bokk ñu di ko général Albert Pike général Albert Pike man damay wax ni su fekkonte ni parti seytaane am na numéro 2 moom mooy numéro 2 bi gis ngeen Albert Waye suuf mi ñu wax léegi moom bi muy xalaat naka la àdduna bi doxee ci bëgg-bëggu Iblis àggalewu ko bi mu faatoo ki eggale liggéey bi nga xam daanaka mën nga ni moo ko yeggale ba tey àdduna bi di dox ci dooley Iblis ñu baal ma ci waxin wi mooy ñi yilif ñi nga xam ñoo topp Iblis tey ñoo yilif àdduna loolu yàlla noonu lay tëralee ndax àdduna bi naka jekk yàlla bi mu ko bindee ay julli daanañu not àdduna yilif àdduna ay yëfri daan not yilif àdduna yàlla moo ko bëggee noonu ci xereñam damay wax ni moom bu fekkonte ni xisbu seytaan am na numéro 2 moom mooy numéro 2 bi
moom benn général la woon boo xamante nii moom it franc-maçon la 33 degré la woon ñiy jaamu iblis ca degré 33 ba fam yem la yeggoon moom bi mu faatoo ab néewam dañ koo indi ci benn temple bërëb boo xamante nii ñoom jaamu ko iblis ñoo fay tase def fa ab néewam menn moom rek pour wax la kii wàcc waaye menn moom Washington muy capitalu Amérique menn moom dong la stadium nekk ci Washington capitalu Amérique li muy rëy rëy menn moom la stadium nekk foofu moom moo bind comme dañuy woote tëralin wu bees te kuy woote tëralin wu bees da nga fi jëlee li fi yàlla indi te li fi yàlla indi ñoom li ci gën a nekk seen gàllankoor mooy lislaam moom moo bind benn mu amara bu ñu tuddee mu amaratu Albert Pike di dal islam wal muslimin complot goo xamante ni da koo bind ngir lan ngir daane lislaam ak jullit ñi moom général Albert Pike ni mu ko bindee bokkoon na ci ordre boobu naka lañuy fexe ba doxal ko mooy bëgg-bëggu iblis naka lañuy def fexe ba doxal ko ci kaw suuf mooy moom Albert Pike mii ma wax dafa bindoon ni faaw ñu taal ñetti guerre mondiale faaw ñu taal ñetti guerre mondiale mooy guerre boo xam ne day daj àdduna gis ngeen boo demee moom Albert Pike ni mu ko binde woon ci fan ko denc ñaari guerre mondiale mu amagut na en tout cas ñaari yi na mu ko binde woon ni la amee li ma waxoon ni day am ñu nekk ci suuf di taal ñooñu ñoo fexe ba tàbbal àdduna bi ci première guerre mondiale deuxième guerre mondiale guerre bu nekk nag am na ñoom luñ ci jublu woon waaye lépp nag da doon dox ngir lan naka lañuy fexe ba tëralin wu bees woo xamante ni day dox ci bëgg-bëggu seen yàlla jooju di iblis ak seen kilifteef ñoom yahudi ñoom jaamu ko te iblis yi ak nun mën a tudd kon mën nañoo jàpp ni moom ñaari guerre mondiale yi moo ko tëral ba ci ñetteelu guerre mondiale bi am ci ni ñëwagut te danaa ci ñëw am na keneen ku ni tuddee Antoine Crowley ci ñu doon wootee nouvel ordre mondial Antoine Crowley mbokk yi moom it ci diiney chrétien la juddu woon waaye dafa teel a féeteer lu génn ci diiney chrétien tudde woon boppam alxaarisul a'laa li seytaan nee daal moom mooy gardien bi fi nekkal iblis ci kaw suuf nga xam ne moom yeggoon na ci jëfandikoo dorog waaye yëmu ci daana dem ci réew yu àdduna bi dem ci seen désert yi fi àll yi nee na ngir taseeg ruuxu iblis réew yu bari dem na fa nee na ngir taseeg ruuxu iblis daan rey ay gàtt ngir jote ko iblis nee na moom moo bind benn téere tudde ko Shaytaanul Abyad dafa bind téere spécial ci iblis xam naa loolu moom ñu ko mës a dégg bariwul bind téere ci iblis waaye lan la bind ci téereem boobu daf ko bind ngir màggal iblis kañ ko ba pare moom mu tuddee boppam xalifatu iblis albatal nee na moom mooy xalifa iblis mu jàmbaare mi te ñoom saa yéen waxee iblis albatal iblis mu jàmbaar mi xam nga lu ñu tuddee njàmbaar gee bi yàlla bindee aadama digal malaaka yi ni leen su jóotal leen aadama nee na bi ñépp nangu nee na iblis rek moo amoon njàmbaaruk bañ ñoom loolu leen tuddee iblisul batal nee na iblis moo jàmbaare ndax nee na bi ñépp nangoo moom moo bañ ne ñoom nag nee naan bañ googu ci leen tudde ni iblis moo émancipé jaam ñi moo leen libéré ci noteelug yàlla comme ñoom dañuy woote ngénn ci nguurug yàlla gi ñu ne iblis moo leen émancipé moo leen goreel moo leen boyal moo tax ñu ko tudde ayyuha sheytaanul batal yow iblis mu jàmbaare mi ci lànk gi mu lànkoon Antoine Crowley bi mu faatoo am na keneen ku ko doon ku ñu tudde Antoine Lévy ku bon moom it koo xamante ni moom bokk na ci ñi tabax bërëb boo xamante ni la ko tax a jóg xam nga jàkka yi jaamu yàlla ko tax a jóg bërëb boo xamante ni jaamu iblis a ko tax a jóg moom ciy bindam nee na jàppewut iblis jëmm ju baax moom ni mu ko jàppee nee na romb na foofu nee na iblis yàlla la jun war a jaamu ba pare nag mu bind ci téereem nee na yàlla moo tooñoon iblis bi yàlla ne malaaka yi sujjóotal leen aadama
malaaka yépp nangu iblis bañ yàlla dàq ko moom nee na yàlla moo tooñoon iblis loolu daf ko bind ci téereem yëmut ci loolu téere bi mu bind daf cee leeral mboolem nin war a jaamoo iblis mu wax ci loo xamante ni nag mooy nee daal nin war a jaamoo iblis ci gàttal mooy lépp lu yàlla digle ñoom ñu tere ko lépp lu yàlla tere ñu digle ko loolu moom defe naa doy na sëkk nga xam ci ñii seen tolluwaay mooy ñoom nee nañu mbooleem lu yàlla tere nan ko dëgmal di ci bànneexu bu yàlla ne bu leen lekk yàpp mbaam xoox ñoom nee nañ dee ko lekk bu yàlla ne araamalee say góor ak góor ñoom nee nañ deen say góor ak góor bu yàlla araamalee say jigéen ak jigéen ñoom nee nañ deen say jigéen ak jigéen maanaam daal mbooleem lu yàlla araamal ñoom nee nañ nan ko daganal lu yàlla daganal ñu araamal ko loolu la bind ci téere bi noonu la war a jaamoo iblis te téere bii mu tuddee kitaabul injiilu sheytaan yi la ko tuddee taalif na traduire nañ ko ci ay làkk yu bëree bëri ci àdduna bi tasaare ko ci àdduna bi nga xam ne moom da ciy leeral iblis nee na ci waxam sell goom ci ni sell na ko nga xam ne nee na téere bi nee na sax téere bi yëpp du jëmmalul maanaam léppi jaamu iblis nee na tàmbali la rek nee na jëmmalul léppi jaamu iblis wanewul dayob iblis dëgg waaye nee na tàmbali la kooku ci ñi wootee nouvel ordre mondial la am na keneen ku ñuy Théodore Herzl moom moo tëral ñaar fukki protocole ak ñeent yi nga xamante ni kuréelu sihayuuna yi gi ma doon wax di ay yahud bi ndajee ci 1897 ci dëkk bu ñuy wax Bâle ci Suisse dañoo toogoon ni naka la ni fexe ba jëmmal li nga xamante ni seen maam jooju daay mbaay suhóob ak Albert Pike tàmbali woon na ko naka lañuy def ba jëmmal ko mooy fexe def àdduna boobu ci day dox ci kilifteefu iblis ak seen kilifteef ñoom yahud yi nga xam ne ay gaay yi iblis lan ñu teg ñaar fukki protocole ak ñeent protocole mooy ay décision ay dogal ñaar fukki dogal ak ñeent yoo xam ne benn bu nekk xañ na loolu waxtaanu boppam la leeral nañ ci naka la ni fexe ba ñoom doxal àdduna boobu ci day dox ci seen bëgg-bëgg naka lañuy def ba tëral nouvel ordre mondial yooyu bokkoon na ci rek taal ñetti guerre mondiale yoo xam ne benn bu nekk am na objectif buñ ci visé woon danañ ci ñëw bokk na ci ñu ko woote woon xañ na ñee ñu yàggal waaye George Bush père mooy bàyyi George Bush bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp nekkoon nañu président Amérique George Bush nekkoon na président Amérique doomu George Bush yi nekkoon na président Amérique moom bokk na ci ñi jëfandikoo wax jooju ci discours bu mu defoon 1990 bokk na ci ñi wootee wax jooju ku nekkoon président Union soviétique Russie di Mikhaïl Gorbatchev Nicolas Sarkozy bu France bokk na ci ñi ko doon wootee am na xam na koy seetaan nga vidéo moom ci nee na nouvel ordre bi fa mu jëm amul kenn ku am droit arrêté ko pour wan la ne la ñuy yàgg a woote loolu nga xam ni mooy àdduna buy dox ci ordre bu bees nga xam ni ordre boobu bépp nag ñoo ñu ko wootee tey buñ doon wax ña leen njaboote mooy yahud yi nga xam ni yahud yi dañuy wax ni ñoom xaaruñu ba yàlla yónni ci ñoom ab yonent ba yonente ba jóge fa ñu weddi mooy ñoom bi yàlla yónni ci ñoom ab yonente bi nekk fa lañ commencé woon di ko weddi façon weddi ku nekk gis ngeen bi yàlla yónni yonente yàlla Muusaa bi mu nekkee ci ñoom faatoogut ñu fexe ba jël aw nag di ko jaamu façon weddi ku nekk ñu weddi ko ñoom li tax ñu bon boo xoolee alxuraan ñoom la ëpp lu mu tudd ci alxuraan mooy banu Israël mooy yahudi loolu tamit seenu bon a tax seenu dëgër bopp a tax seenu caay-caay a tax yahudi yooyu dañuy wax ni iblis a leen jàngal waaye raw nañu iblis xam nga nit mën naa jàngal nit ba pare ki nga jàngal ki la jàngal nga raw ko loolu mën a nekk la mooy iblis bu ñu koy jëmmal dañuy jëmmal ni moo nekk ci bopp lépp lu bon waaye iblis moomu tey yahud yi raw nañu ko nun ko rawee mooy iblis li muy bon bon gëm na yàlla gëm na ni yàlla ko bind ñoom iblis mi ñu bëgg a jël def ko ni mooy aji bind mooy yàllay leer iblis moom gëm na yàlla
ndax iblis ba mu lànkee la ko yàlla digal gis nga ba muy wax ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin xalaqtani nangu na ne yàlla moo ko bind moom iblis gëm na bisu dekki ndax ba muy waxanteeg yàlla ca waqante wa lu mu waxoon xaala rabbi fa anzirni ilaa yawmi yub'asun xaala rabbi yow sama borom la ko wax xaare ma ilaa yawmi yub'asun ba bisub ba ni dekki waaw kon iblis li muy bon bon nangu na ni yàlla ko bind nangu na ni dana dee nangu na ni dana dekki waaye nag comme moom moo jàngal yahudi far nañ ko raw ndax yahudi ñoom boo demee ci yàlla téere bi yàlla wàcce woon ci ñoom ña nga cay weddi dekki ña nga cay weddi bis penc ña nga cay weddi yàlla yemun ci waaye yàlla yi dëggan ji yónni woon yonte yàlla Muusaa dañ koo jël remplacer ko geneen yàlla ju ñu tudde Yahweh ci seen téere ba pare di tuumaal ni téere bii moom la yàlla wàcce woon ci yonte yàlla Muusaa kon ginnaaw mun xamee lan mooy nouvel ordre mondial te mooy aw nit ñoo jóg ngir soppi tëralin wi yàlla teg ci kaw suuf lim na ñi xam ni ñoo ko woote léegi nag war nañoo xam ba xam ordre boobu lan moo koy màndargaal ni ñi ngi ci xam nga bi yàlla yónnee yonte yàlla Isaa mu yoroon ordre doxal li yàlla bëgg ci kaw suuf dafa am ñu taxawoon weddi ko daanaka mën ngaa wax sax kuréel gi njëkk ci kuréel yi ñuy wax foofu la juddoo ci 43 miladiya ñeent fukki at ak ñett ginnaaw bi Isaa juddoo ci lañu taxawoon ngir jàmmarloog Isaa ngir xeex ak moom yemuñu ci fexe woon nan ba teg ab dat ak wàññuwaay boo xamante nii ñoom ci la ni natte ngir buñ demee ba yegg ci dat boo xamante nii ñoom moom lañu àpp ñu jëmmal ci dëggan nag jaamu seen yàlla jooju te dat boobu mooy année grégorienne bii ñuy natte mooy ñun ñëpp daanaka weer yi li ñu tuddee weeri tubaab lañ gën a xam ci weeri jullit dat boobu ñoom ñoo ko teg muy année grégorienne mooy yi ñu tuddee janvier février mars pourtant loolu ay turu xërëm la ñu bari xamuñu ko tamit ñun moom lañ gën a mokkal ci weeri lislaam yi boo jëlee weer wii di janvier ñoom kuréel gii nga xam ne dañuy woote nouvel ordre mondial ñu ngi ko tuddee Janiyus mooy ilahul bidaayaat yàllay tàmbali ci grec yi turu yàlla la turu xërëm la février mooy février ñu ngi ko tuddee Febra mooy tekki laabal setal ci gëm-gëmu kéefër ci romain yi nga jël mars muy weer bi ñu génn mars mooy ilahul xarb mooy yàllay guerre ci romain yi yàllay guerre turu yàlla la mars te mooy weer wi njëkk ci jaamu ko iblis yi ci date bi ne wàññee ñoom mars mois de mars du janvier mooy date bu njëkk de ñoom mois de mars mooy date bu njëkk ci ñoom di weer bu am solo ci ñoom ndax ci mois de mars bii ci lan tabax ci 1717 béréb bi ni jaamoo iblis bi njëkk ci kaw suuf 20 mars 1717 pour wan leen li may wax nii du ay léeba ko lupp de doo laajoon ndax xëyala wala déet pourtant dem nan ba at yi passé ñu indi fi feebar bu ñuy wax corona ci même la 20 mars boobu tase woon ak àjjuma fexe woon nan ba tëj loo julliti àdduna bi yëpp daanaka seeni jumaa ba mu des jumaay Tuubaa 20 mars bii du hasard de 20 mars 1717 ci lan tabax seen béréb bi ni jaamoo iblis ci kaw suuf bi njëkk ñu fexe ba ab 20 mars corona bi 2000 lan la woon 2019 2020 ñu tëj loo julliti àdduna bi yëpp seeni jàkk ba ca baytilaahil xaraam ñépp tëj seeni jàkka loolu ku foog ni ab feebaram daa ñëw noonu rek ñu fexe ba nit ñi samp ci seen réewi àdduna bi te di dox seeni waaw ñu tëj loo nit ñi seeni jàkka du hasard waaye nag fi lay alhamdu mayam ti ñun moom suñu kilifa am nag ràññee ëllëg yowmal xiyaam bu yàllay taxaw di ñu laaj lan moo taxoon la 20 mars ci 2020 ngeen tëjoon seen jàkka yi waa Tuubaa moom duñ leen ci boole kàccat leen ci
du hasard de gis nga mars bi ñoom lu bon lu bari lu ñu def ci kaw suuf ci lañ ko def ci weeru mars ndax dafa dëppoog turu seen yàlla ji di yàllay guerre weeru guerre la weeru def lu bon la ci ñoom soo xoolee Amérique bi muy jàpp Irak di faray ay millions ngi jullit mi ngi nekkoon ci le 23 mars 2003 mën nga ci tudd yu bëree bëri boo jëlee mois de avril tamit ci ay turu yàlla la moom it mai noonu maaya turu yàlla ju jigéen la mooy yaay yàllay ataarit juillet ki njëkk a jël date bii ni nañ ci date ngir bu nu eggee ci ñetteelu junni at bi te ñu ngi ci nii de ñetteelu junni at mooy 3e millénaire ginnaaw nee juddu ko Isa gi nga xamante ni nee nañ ci la Isa juddu date bi te am nañu borom xam yu wax ni Isa juddu wut ci date bi ñuy datee xam nga dañuy def sana milaadiya gëstu ko di ba woon nañu juddu ci mais date bi ñoom seenu data ñoom ki ko njëkk a jël moom lañ tuddee mois de juillet mooy Julio César moom lañ tuddee mois de juillet yéen a ngi gis Julio César am na ñu wax ne moom la njëkk a césarienne moo tax ku ni opéré ñu lay tuddee ñu ne dañ ko césarienne Julio César ah doomam ju mu adopté woon ñu di ko tuddee Philippe Augustus moom lañ tuddee mois de août bi pour wan la ni la date bi lépp ay dati xërëm la pour ñu xam ñiy woote nouvel ordre mondial fexe nan ba àdduna bépp di date seenub date di tudd seeni yàlla di tudd seeni xërëm ci xam ak ñàkk xam fii ñen ñoo xamoon ni loolu ay turu yàlla la ba ci bis yii nii ñuy tuddee samedi yooyu yëpp ay turi xërëm la ay bisi xërëm la yoo xamante ni dañ ci daan jaamu seen yàlla yi fii defe naa boo laajoon ñu bari tur yi ci lislaam nu mu koy woowee duñ la ko wax waxuma laa wolof waaye yi day baax ñu de ko xam yooyu boo doon tudd malaamex yi bëri na bi ni tabax seen nouvel ordre bi bokk na ci bi ni tabax seen réew mi di Amérique di réew mi ci gën a mag xam nga Amérique Angleterre ko colonisé woon bi ñu fippoo seen kaw def révolution ci 1765 1783 ba 1776 4 juillet 1776 ci lan am indépendance ñoom Amérique tabax seen réew mi gën a mag di réew mi gën a mag ci réew yi jaamu Iblis ci réew mi ñoo yilif àdduna naka noonu réewum France nga xam ni diine chrétien moo ko yilifoon bi ñu demee ba bëgg koo jële ci seen loxo ñoom parce que ñoom leen tax a jóg bokk na ci xeex diine yi ak diine ju mën di doon mooy ñu def révolution française dàq fa nit yi diine yi indi fa seeni nit moo tax France tey bokk ci réew yi gën a mën a xeex l'islam ñi gën a mën a doxal nouvel ordre bi gis ngeen barki dem rek mujj na joueur yi footballkat yi football ci koor bu koor jotee dana leen may ñu dog tere nañ leen ko ñoom ci réew yi gën a bon ci ñiy woote jaamu ak iblis ak nouvel ordre mondial la bokk bëri na béréb yoon boo demee dañ fay tere jigéen école yu France dañuy tere jigéen ko fa dugg muuru université yi noonu place publique yi noonu dañuy tere jigéen ko fa dugg muuru pourtant terewuñu jigéen gu sol daanaka ko def yaramu neen di dox ci mbedd yi terewuñ ko piscine yi ni sangoo dañuy tere jigéen gu muuru di sangu ci piscine yi waaye nangu nañu jigéen gu def daanaka yaramu neen di sangu ci piscine yi loolu kenn xam na ne moom ak mbon fa la yegg révolution française bokk na ci mandarga yi wane ni am na mooy daje bi ñu defoon ñoom yahud yi ci baal dëkk bu ñuy wax Suisse ngir nasaka nocc naka lañuy def ba yilif àdduna waaye naka lañuy def ba àdduna bi dox ci bëgg-bëggu iblis ak seen kilifteef ñoom yahud yi ci 1897 booba ñetti téeméeri borom xam-xam ci ñoom ñoo tase woon di nasaka nocc naka lañuy def ba doxal àdduna boo xamante ni day dox ci seen kilifteef te loolu bokkoon na ci mooy naka la ni fexe ba am bërëb boo xamante ni mooy nekk bërëb bi gën a sell ci ñoom xam nga jullit ñi bërëb bi gën a sell mooy fan mooy Màkka boo demee catholique yi chrétiens yi bërëb bi gën a sell ci ñoom mooy Rome waaye ñoom jaamukat iblis yi nag neewoon nañu bëgg nañoo tabax seen jaamukaay bi gën a mag ci kaw suuf fu ñu koy tabax ci biir xolu réewu jullit ñi mooy masjidul aqsa fi mu jàkka ji masjidul aqsa fi mu ne seen objectif bi ñu tase woon di tas na ko nocci naka la def ba yilif àdduna tabax ab àdduna buy dox ci bëgg-bëggu iblis waaye tabaxal iblis
néeg wala kër goo xamante ni mooy jëmmal fan koy jaamoo fa ca gën a màgg nee nañu toj masjidul aqsa tabax ko fa mooy seen objectif. masjidul aqsa mooy fan mooy fi yonente bi rañaanoon jiite yonente yi julli subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina fa la yonente bi jiite wu yonente yi julli fa la daan jublu bu njëkk mooy ñaareelu jàkka ji njëkk ci kaw suuf jàkka jooju nga xam ne yonente yàlla daawuda moo ko tàmbali woon yonente yàlla suleymaan yeggale ko bërëb boobu leen bëgg a toj tabax fa maabat bu ni jaamoo iblis te ñi ngi ci ndax booy xool rek xëy na loolu day gudd fexe nañ ba am fa am réew ndax bokkoon na ci leen waxoon Israël créé fa am réew ci 1947 fexe ba tey genn wàllu dëkk boobu xut su nekk ñu nangu ko geneen wàll ga ñu contrôler ko waaye ñi ngi doxit di def ay pexe ngir naka la ni def ba màbbu jàkka jooju gis ngeen fan yi rek fukki fan yu mujj yi nga xam ne julli ñi dañ fay dem gouvernement bu Israël nee na yahuud yi foofu daana digde ni bu leen neexee ngeen dem fa xëccoog jullit ñi xeex ak ñoom waaye nee leen fukki fan yu ñu mujj yi moom bàyyi leen ko waaye bi set ngeen gis soldaari israéliens yi di jàpp ay ndaw ak ay mag ak ay jigéen di leen tëj ci kaso yi di leen tere ñu yegg ci jàkka jooju waaye fan jëm mooy tere leen ko définitivement ndax ñi nga dox ci dëkk boobu nga xam ne dëkkub lislaam la woon di effacer mboolem la fa nekkoon mandargay lislaam boo demee am na fa armeel yu tuddee armeel Ma'manillah lan fa denc ci saxaaba kenn xamul nu mu toll armeel yooyu dañ ko raafale ba maase woo tef fa seen mandargay yahuud noonu lañuy def dëkk ba mi ngi mel ni ay noonu yu ñëwoon Tuubaa ci misaal li fi nekk di jëmmal ak murit ñuy toj di fi def seen yëf di toj di fi def seen yëf nga xam daan dem ba jëmmi jamono ku ne la woon fii dëkku murit la doo ko gëm loolu la ñu bëgg ci xutsu ña ngi koy tahwiid ba egg nañ tey foo xamante ni la fa des luy mandargaal lislaam bariwut daanaka mën nga ni objectif final bi ñu tegoon mooy jàkka ji xaj na bu fekkente ni way yamkuru yamkurullah moom bu mënees na ko màbbu à tout moment beneen bi mooy bi ñu dajee ci dëkk boobu ñoom ñetti téeméeri yahud yooyu waxoon nañu faw ñu jëfandikoo doole ngir am liñ bëgg mooy daruratu istimaalil xuwa fi tasxiiri naas ne liñ bëgg pour ñu am ko du ñu yem ci nax leen du ñu yem ci réeral leen waaye faw ñu jëfandikoo doole moo tax des fois ngay gis képp ku bëgg a menacer seeni intérêt ñu jëfandikoo doole ci sa kaw ak koo mën di doon waaye waxoon nañ tamit faw ñu jëfandikoo ay baat kalimaat maasuula ay baat yu neex la yoo xam ne amul benn contenu lu vide lay doon waaye dañ koy jox nit ñi ñu di ko jëfandikoo mais du am benn résultat bokkoon na ci leen waxoon mooy dox teg àdduna boo xamante ni day dox ci du dox ci ay valeur moo tax kenn ci ñoom ku ne wax Machiavel newoon na politique ak jikko ànduñu politique ak jikko àndu newoon na képp ku bëgg sa nguur yàgg bee boo li ñuy wax ay jikko moom ay yërmandeeg ay wóor ak ay dëggoog ay sàmm sa kàddu nee na yooyu moom jël ko tege fële moom moo bind naka la njiitu réew war a mel defe naa bu ñu ko fi doon gaaral da nga xam ni suñ Sénégal gii ñi fi nekk ci ay njiitu réew ñépp benn sëriñ leen gëm muy Machiavel mi nga xam ne ci ñoom ci ñee la bokkoon ndax moom nee na njiit li dangaa war a mel ni kàkkatar bu laajee nga weex bu laajee nga ñuul nee na ngay soppi say intérêt comme ni jamonoy soppi ko damay laaj réew naa leen wan ni bëgguma nguur mandat juróom-ñaari at la juróom laa koy def ñu ni kii kat bëggul nguur nan ko fal maanaam ba pare nee na digee de ko def moom nee na yow njiit li bu ci dugg sax maanaam daal nee na lépp lu ay jikko la nee na yow bu ci nekk di ko jéem a dox ndax nee na boo ko dee sa nguur du yàgg am na ñoo xam ne kat bu ñu sàmmoon seen kàddu ba léegi nekkatuñu njiitu réew wala déet bu fekkoon ne ñi ngi dox ci jikko am na ñoo xamante ni ci jikko yu lislaam wala sax waxuma yu lislaam waaye yu nite kon ba léegi nekkatu ci seen président réew bu fekkoon ne ñi ngi sàmm waaye Machiavel mii moo jàngale nii
jikko ak politique ànduñu ab téere la ci bind xëy na loolu tax ñoo jóg bokk na ci ñaar fukki dogal ak ñeent yooyu dama ci li tudd ñett rek yom ci nii baax na ñu xam ko leen waxoon ni nan tabax ci àdduna bi ay gouvernement yoo xamante ni yu doyoo di lay ni doon nga dañ leen di mën a manipuler ngir ñun li ñu bëgg ñu am ko dañ leen di mën a defloo di leen dindiloo moo tax bëri na ay gouvernement yom ci àdduna bi ay buur ay président yom ci nii ñoom ñoo leen yilif bal sax ci ñoom la ñu bokk waaye neen na leen jëfandikoo dooley média tey liñ bëgg nañ ko jaarale ci média yi bu ñu bëggee yàq ndaw ñi nan créer ay média bëri na média yi ci àdduna bi wala suñ réew mii programme yeen yi doxal guddeeg bëccëg yàlla gërëmu ko yonte bi gërëmu ko ñoom ñoo ne ci ginnaaw waaye nañ jëfandikoo or xaalis réew mi kat bëgg na nangam ak nangam nan la jox xaalis waaye kat bu la joxee xaalis kat da nga ñu doxalal lii suñ la jox xaalis faaw nga fexe doxalal ñu bëgg-bëgg suñu yàlla ji ñu gëm muy iblis yàlla day tere sàngara yow digleel sàngara bu ko tere sam réew yàlla mi aji bind ji day tere njaalo daganal na njaalo sam réew Sénégal yi kenn terewu fi njaalo naan sàngara kenn terewu ko fi carte kenn terewu ko fi te yëpp yàlla da koy bañ yëpp yàlla da koy bañ góor jigéen di bëgg-bëggu seen yàlla ji gën a mag ñoom it da nga ci gis ñoom it dañ naan la pareeguñu muñal leen ñu rek yooyu yëpp da nga gis ni ñoom seeni bëgg-bëgg la mooy fexe ba jëfandikoo xaalis ak doole waaye tamit jigéen jëfandikoo jigéen ngir am li ñu bëgg rawatina jigéen ñu rafet ñi moo tax da nga gis bokk na ci bu ñu jëfandikoo fi ni yàqe nit ñi mooy média rawatina téléfilm yi da nga gis bu ñu joué téléfilm yi ñu xool jigéen ñi gën a rafet di leen joué loo ay rôle yoo xamante ni dañ ci yàq ndaw ñi di ci yàq jigéen ñi di joué loo xamante ni day yàq valeur yi jaar ko ci média waaye jaar ko ci téléfilm yi wala film yi série yi ngeen di seetaan yépp foofu lay dugg am na film boo xamante ni mi ngi daw ci benn télé boo xamante ni kako moom nee na julli la nee na murit la te pourtant lañ cey def lépp yàlla bëggu ko yàlla yonent bi bëggu ko Sëriñ Tuubaa bëggu ko mooy kii boobu nu mu tuddati film ba nu mu tuddati infidèle kii waaye mooy bi fi doon dawal guddi gi rek te gaa yi doon ko kaas infidèle waaw la ca nekk ci mbon ak yeneen yoo xamante nii pour walla ne la ñoom nin bëggee nin yilifee média ak kii beneen bi mooy bokk na ci ni ne doxalee àdduna mooy fexe ba bañante am ci àdduna bi waaye fexe ba bu ñu demee ci am réew dóoralante nguur ak population gis ngeen boo demee ci ñaar fukki protocole ak ñeent yi wallaay ña nga ca bind nii naka la ni fexe instrumentaliser constitution yi jëfandikoo ko mu nekk jumtukaay bu ni dóoralante ñi yilif ak ñin yilif constitution léegi loolu pour nga comprendre ko ñaata dëkki Afrique ñoo tàkk ngir constitution demal Guinée président nekk fa def sa ñaari mandat caxat-caxatee constitution bi ni mën naa def ñetti mandat ay militaire ñëw coup d'état la réew ma tàkk demal Mali tàkk na ndax constitution demal réew yu Afrique yu bëree bëri yoo xamante ni Côte d'Ivoire yoo xamante ni ña ngay tàkk ngir problème constitution te ñoom ñoo bindoon ci seen protocole yi nii nan def ay constitution yoo xamante ni ci dëkk yi ni yilif de ñoom naka la ni instrumentaliser constitution yi Sénégal moom mi defe naa lii bu ñu koy wax ñun mat nañ ci seere ndax dañuy wax ni alquran kan moo ko gën a dégg ci nit ñi yonente bi ndax yonente bi moom la yàlla wàcc ci moom alquran xanaa nag li xel nangu mooy constitution kin ni mooy gardien de la constitution moom mooy wattu constitution bi ba pare yow yaa ko bindulu def na yaa ko war a gën a dégg ñëpp soo ko binduloo nag ba pare firi ko ci wax firi ko ci bind
defe naa amatul keneen ku ko war a mën a firi waaye comme nooni lislaam yi nooni nit yi dañoo bind constitution yi ngir di ko dóoralanteeg nit ñi moo tax lu mat a bàyyi xel la mooy fexe ba dóoralante nit ñi ci wàllu yooyu loolu bëri na ay réewam ci lu mu leen taal bare bi nag bi ci gën a doy waar mooy fexe ba réew yooyu nga xam ne ñoom dañ leen a yilif di leen instrumentaliser ñu tegal leen ay programme mu njàng yoo xamante ni amul benn njariñ Sénégal ñaata at a ngi ñuy jàng rawatina tubaab léegi mu ëpp na ñaar téeméeri at programme yoo xamante ni amul benn njariñ programme moom ci nii ñemi génne ñi ci ëpp ay sekolan dañuy toog di wax rek amuñu benn njariñ wax rek la ni man wax loolu yomb naa firndeel bu fekkonte ne ñi ngi doon jàng lan war a jàng ñi ngi doon jàng mu am njariñ duñ dem ba jamono jii ñu toll ñu bëgg a exploiter suñ pétrole amuñu xam-xam mën ko exploiter mooy dañoo dem jëli ay tubaab yoo xam ne ci ñoom jàngaloon nañ seen bopp nu ni exploiter pétrole ñu exploiter ñu ko loolu lu ñu jural mooy téeméer boo jël daanaka mën nga ni juróom-ñett fukk ba ñoom ñoo ko moom mooy kon ñun jàngu leen war a jàng mooy li ñu doon jànguñu lu ñu mën a gasloo ay teeni pétrole li gën a garaaw sax teenu pétrole bii fi doon tàkk ci Ngajaga ñun jànguñu la ko mën a fay defe naa ban koy fay dañoo dem ci dëkk tubaab yi ñu fayal ñu ko maam yow jàngal lu ëpp ñetti téeméeri at mënoo fay teenu pétrole buy tàkk loolu mu jàng la tiwo Kër Masaar bii fi tojoon muy tiwo yu mag yooyu waa Sénégal fatt naan fatt mënuñu ko fatt tubaab yee ñu ko fattal loolu mu jàng la njàng moom ni mënoo fattu tiwo ñun suñu njàng bi ñu demee ba bëgg a defar stade boo xamante ni FIFA da koy nangu mënuñu koo defar dañoo dem ci Turquie ñu defaral ñu stade mënuñoo defar stade bu FIFA nangu jànguñu lu ñu mën a defaral terre mooy comme saxaar gi am ni ñu ngi koy ndamoo mënuñu koo defar ñun est-ce que poson gi nax bu baax sax mën nañu koo defar puso defe naa defarewuñ ko Sénégal puso lañ set waxuma la oto mais pono oto sax defarewuñ ko fii pono oto monté daal mën nañ ko pono oto mun Sénégal mu ñu defar pono oto vélo nga xam ni tubaab yi ban ko créé ëpp na ñaar téeméeri at ñun pono vélo mënuñu koo defar waxuma laa vélo loolu du mu jàng te pourtant ñii may wax ne ñooy woote wala ordre mondial ñoo teg programme yoo xamante ni programme yi amul benn njëriñ la ni ku ca génne wax rek ngay man wax mais jëf moom zéro jëf dara nga ci dul man kon programme boo xamante ni programme éducatif boo xamante ni amul benn sens loolu suñ réew yi moom doy na ci firnde te pourtant ñoom boo demee seen dëkk yi réew mu bëgg a développé da ngay liggéeyee saw làkk soo demee siin wàlla yi làkk di defar téléphone yi ñuy kii di defar oto gis nga ñun buñ bëggee defar yoon yo autoroute sax dañuy dem ci siin waaye ñu defaral ñu ko suñ bëggee defar port aéroport ci tubaab bi dañuy dem ñu defaral ñu ko léegi loolu njàng moom lu muy jariñ am njàng bu fekkee juróodu la nga mën a defar yii yëpp daanaka njàng moom ak bako moo yem moo tax yii bu ñuy wax ci génn ci war nañoo fexe ba teg programme yoo xamante ni danañu amal njariñ suñu ëllëg jàng loo xam ne nii danañoo mën a tax ñu defar puso danañ mën a defar oto danañu mën a defarloo avion danañu mën a defarloo stade danañu mën a defarloo port danañu mën a defarloo aéroport loolu moo dem njàng waaye njàng moom di am wax dong amul njariñ yii boo ko toppee day gudd xaj na ci màndarga yi bokk na ci ñetti guerre yi ma doon wax xam nga bi ni yilif àdduna di doxal àdduna boobu ci ni day dox ci seen bëgg-bëgg booba ban amagul doole ji booba doole lislaam moo fi nekkoon mais dañ ni woon mënuñoo yilif àdduna te daaniwun doole lislaam ñuy nantaal ñetti guerre mondiale guerre bu njëkk bi bokkoon na ci li njëkkoon kii am comme objectif moo nekkoon
daane xilaafa islamiya ci 14-18 moo tax na 14-18 1919 lan wàcce xalifa bi mujj ci xalifa jullit ñi muy sultaan Abdul Hamid ba pare ci lan tabax genn doole jëm ni moo yilifoon genn wàlla na muy Union soviétique ci ginnaaw première guerre mondiale bi ñu desee ci dëkk boobu ma doon wax ngir xool naka lañ def ba yilif àdduna nee woon na naka lañ tabax ba tabax xukuma alamiya xam ngeen ci 1919 yi ñu jàng histoire ci lan tabax li ñu tudd usbatul umam société des nations mooy comme lii Nations Unies nekk tey na kuréel googu daanaka moo yilifoon àdduna ñoom ñu yilif ko kon ñi ngi tabax ordre mondial xukuma alamiya bi ñu demee ba deuxième guerre mondiale bi ñoo ko taal tamit ci leen tabaxaat beneen doole boo am ji mooy yilif ganeen wàll gi ci def muy capitalisme di États-Unis ñu am ñaari force yoo xamante ni ñoo yilif àdduna muy Union soviétique ak États-Unis nga xam ne àdduna bépp ci seen doole la ñuy dox pour walla tamit ni la àdduna boobu xamoon na ni mënuñu ko doxal li fekk doole lislaam a ngi fi nekk moo tax bi ñu génnee ci première guerre mondiale dañoo dëgg réewi jullit ay réewaan jullit ñi benn réew lañ amoon am benn xalifa am doole ñu ne nan ko tas ay réewaan Sénégal doon réew Mali doon réew Arabie Saoudite doon réew Koweït doon réew mu nekk rëdd sa bopp frontière ba pare ni sa morom bul ma laal ñu teqalee ñu néew doole ñoom it bi ñu defee guerre mondiale génn ci guerre bi gagné ñoom réewi tubaab yi ñoo doon woote nouvel ordre mondial dañoo jël réewi jullit ñi séddoo kilifteef gi réew yi comme ni ñu tegee taabal di séddoo mbiskit noonu la doon séddoo réewi jullit yi France jël Sénégal ay Mali Angleterre jël Gambie jël Nigéria noonu lañ ko séddoo ñii jël Arabie Saoudite ñii jël séddoo réew yu jullit comme ni séddoo mbiskit ba pare ña fa nekk nag di doxal réew yooya di dox seen kilifteef ñu placé fa ay nit yoo xam ne ñoo leen yar ñoo leen jàngal li ñuy wax jardin primaire moyen secondaire ba université yemun ca takkal leeni jabar suñ njiitu réew yi njëkk ay jabar tubaab la namoon ngir téye leen ci loxo ngir ñu leen di doxalal liñ bëgg ki fi njëkk a nekk njiitu réew doon na wax ni Sénégal mënuma leen def ay jullit mais mën naa leen def ay mauvais musulman waaw mënuma leen def ay yéefar mais mën naa leen def ay mauvais musulman ay jullit yu bon loolu lépp ci nouvel ordre mondial bi la beneen bi mooy bi ñu demee ba jëmmi jamono guerre froide am ci lan daane benn doole ba muy Union soviétique mu def benn doole muy États-Unis tey mooy États-Unis bii ma wax ni ñoom ñoo yilif àdduna tey ci wàllu militaire ëpp ci doole réew moomu ñi tabax nouvel ordre mondial ñoom ñoo ko tabax te ñooy yor doole àdduna tey léegi nag mën ngaa tudd yu bëree bëri yoo xamante nii xaj na waxtu wi duñu ko may waaye ñu bàyyi xel ni ñoom ñoo bindoon kenn ci seen kilifa yi yahudi ñoo bindoon nii ku ne wax Manuel Rabinovich moo ne woon dana dem ba jëmmi àdduna jëmmi jamono woom ci nii diine dootu am lan yakuna hunak adyan ba'dal yawm mu ne nag bu boobaa nan fexe ba sàmm ñun suñu cosaan ñun yahud yi waaye mu ni waroon nañoo fexe ba àdduna buy dox ci bëgg-bëggu iblis nee naan àdduna boobu kenn du ci dugg loolu da ngaa sopp iblis lan yadxula ahad an nizam al alami al jadid illa wa huwa yuhibbu nizam Lucifer neen àdduna bi ku ciy dox da ngaa war a dox ci bëgg-bëggu Lucifer muy iblis daanaka mën nañu wax ne àdduna bi ni muy doxee man nga ni réew yi koy doxal yépp li ñuy doxal daanaka ñu ci bëri sore nañu bëgg-bëgg suñ borom ñaata réew nga fi gis yuy àtte woo li yàlla wàcce woon muy alquran daanaka boo nee benn réew ñaari réew dooni ñett ñi ci des ñépp la ñuy àtte woo ñoom ñoo toog xalaatal ko seen bopp te pourtant yàlla mi ñu bind wàcce ñu fi joxoon nañu ay téere yoo xamante nii wax nañu ñi dee leen dox ci ordre bii te ordre bi ci mujj mooy alquranul karim nga xam ne du téere boo xamante nii dañuy toog rek di ko jàng di ko barkeeloo wala di ko def ci bibliothèque yi wala di ko def ci armoire yi wala di ko def ci taabal yi wala de sax di ko joxantee alxuraan loolu baax na waaye alxuraan loolu taxu ko woon a jóg waaye li ko tax a jóg moo ñu di ko doxee di ko waxee ci suñu dund ci suñu doxalin àdduna ci suñu doxalin yépp
fexe nañ ba loolu ñu écarté ko teg ko fële di àtte woo loo xamante ni yàlla wàccewu ko moo tax Manuel Rabinovich si ne woon na système boobu di système mu nouvel ordre mondial bu Iblis kenn du ci dugg lu da nga koo bëgg ba pare bind nañ ci Talmud ci seen téere yi lu doy waar mooy leen doon dëggal guerre yi ma doon wax ne ñoo ko créé newoon nañu yahud yi war nañoo fexe ba doxalinu àdduna bi buñ ci boole kurutub yahud maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi di doxal moom benn da ngay bokk ci ñoom wala nga nungoo doxal seen intérêt waaye newoon na nit yilif gin bëgg a yilif àdduna duñ ko def yilif gu mat lu dul dañoo rey sulusul alam moo tax bëri na guerre yooyu dégg ci àdduna bi ñoo ne ci ginnaaw bëri na ay coup d'état yooyu dégg ci àdduna bi ñoo ne ci ginnaaw bëri na ay rébellion yooyu dégg ci àdduna bi ñoo ne ci ginnaaw bëri na ay révolution yoo xam ne nii mi ngi ci àdduna bi ñoo nekk ci ginnaaw léegi nag nouvel ordre boobu fan lañ ci yegg tey li ma doon wax ci ni ñoom dañoo bind ni dañoo bëgg ordre boo xamante ni dañuy safaane li yàlla bëgg tey bu ñu xoolee àdduna bi li muy dox ci ak mbon àdduna bi li muy dox ci tuur deret gem yàlla da ko araamal ak lekk alalu nit ñi ci neen lekk riba néewal nit ñi doole foofu lañ toll tey ci àdduna bi yëfi maa tey yi dox ci kaw suuf waaye daganal lu bon def ay guerre yoo xamante ni ay nit ñoo ciy dee ay junni nit wala ay millions nit ñoo ciy dee guerre mondiale ñaata millions nit ñoo ci dee ëpp na téeméeri millions ngi nit ñi ci dee waxuma la yeneen guerre yam ñoo am ci àdduna bi waaye fexe ba soññee tasaare ak ngóor jigéen ci kaw suuf gis ngeen réew moomu di ma doon tudd léegi njiitu réew la ñëw na ba ci suñ réew mi ni nan bàyyi borom ñaari tur yi ñu dund ci seen jàmm ñoom foofu la ñu toll tey waaye fi ñu toll ci mooy yàlla yemuñ ci sax léegi boo demee ci dëkk tubaab yi séq ak bàyyi ma dañ koy def am na ba réew mi boo fa demee bëgg a séq ak bàyyi ma mën nga ko faa def te loolu bokk na ci li yàlla gën a araamal waaye fexe ba li ñuy wax transsexualité góor gu ni lëng dem ci médecin yi ñu soppil ko la doon màndargaal góor ci moom defal ko bu jigéen wala jigéen goo xamante ni yàlla bind na ko mu yor màndargay jigéen lii ne ci kanamam nii mu dem opéré dindi ko ba mu set wicc suppi kanam gi ba mu mel ni góor ku ko boo ko xamutoon bu njëkk ku ne la kii jigéen la woon doo ko gëm dañ koy def mooy soppi bindub yàlla bi te loolu yàlla gën a bañ ci kaw suuf la bokk foofu la ñu toll waaye fexe ba tasaare sàngara gis ngeen jëmmi jamono ñu ngi fi doon wax ni am na ay sàngara yoo xam ñu ngi ko doon jaay ci suñu école yi te sàngara bokk na ci yonte bi ne woon alxamru umul xabaayis sàngara mooy ndey lépp lu bon ñu fekk ci réewum jullit mën a yombal sàngara ba jëli sase di ko jaay ci suñu école yi loolu lan moo ko waral tasaare carte xale yu bari nag léegi dugg nañ ci carte te xamuñu ko léegi naar bi lañ koy tuddee gis nga naar beeg Lonaas ak Paris Foot ak nu mën di tudd yooyu yëpp dafa xaraam tey foofu la ñu toll mooy dañuy fexe ba taaral ko léegi am na tur yu ñu koy tuddee am ti nii xale yu bari léegi ñu ngi koy def te xamul ni gis nga yàlla fu mu tudd sàngara innamal xamru wal maysir kuy carte mën nga naan sàngara ñoo yem rek fa leen yàlla tudd ñoo denn xeeti foy yi xeeti caaxaan yi te ñoom dañoo wane ni àdduna bi nee na li ko yàq mooy defale yàlla yi ak bàyyeem yi nee loolu moo yàq àdduna moo tax am na daje bu ndefoon moom nii neewoon nañu dañoo war a xeex ak noonub nit mooy kan nee nañ mooy diine neewoon nañ doole jun am danañu ko xeexe al udwul xaqiqi lil basariya nee na nit noonam mooy diine moo tax ñu di tudde diine ak diin afiyunu suub nee na diine mooy l'opium du peuple maanaam mooy posenu xeet yi ndax ne diine dafay nekk naan la bul naan lii bul lekk lii bul féq ak kii nee na loolu dafa tardeel nit ndax nee loolu dañ ko fay war a jëlee moo taxoon ñu ne loolu mën a def pour xeex ak diine danañu ko xeex ak moom
te mbokk yii ñuy wax buñ fexe ba dugal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na musiba yu ñu ci mën a fekk mooy riba. yonent bi neewoon na maa zahara fi xawmin az-zina wa riba ila ahallu bi anfusihim azaballah. yonent bi neewoon na aw xeet njaaloo ak riba du feeñ ci ñoom lu dul warul nañ seen bopp mbugalum yàlla. Sénégal ni fi lekk riba tasaaroo ni fi njaalo tasaaroo te yonent bi neewoon na loolu fu mu bëri ñooña warul nañ seen bopp mbugalum yàlla. ger ni mu tasaaroo ci suñu réew yii te yonent bi neewoon na la'ana allahu rashi wal murtasi. yonent bi neewoon na yàlla rëbb na koy ger ak kay gere. njaaloo nga xam ni mu bone nga xam ni yonent bi sax joxe woon na garanti nee na man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa maa bayna rijlayhi tadammantu lahu janna. yonent bi neewoon na ku ma garantil li nekk sa diggante ñaari lex yi muy làmmiñ wi ku ko téye sàmmal ma li diggante di nekk ci diggante ñaari tànk yi muy pay mi yonent bi nee na maa la garantil àjjana. ku sàmm sa pay sàmm sa làmmiñ yonent bi nee na maa la garantil àjjana. léegi nañu xool suñu làmmiñ yi ñun nañ ciy tudd ci lu ñaaw rawatina internet bi liñ ci yàq ci der waaye ni njaay sa bopp gi tasaaroo ci suñu réew mii. beneen bi mooy mbirum góor jigéen yonte bi moom bañ na ko ba neewoon na li ma gën a ragalal sama xeet nee sama xeet li ma leen gën a tiital mooy la jëfi luudee doon jëf inna aqwafu ma aqaafu ala ummati wa amalu xawmi luut neen li ma gën a ragal sama xeet mooy la jëfi luudee doon jëf. adduna bi ñu fi nekk ñëpp kon nangoo ko bañ xeetu yonte bi lan mais nañu xool tey réew yi adduna bi ñooñu yëmul sax ci kii waaye dañ koo daganal. soo demee réew mi njëkk a daganal góor ak góor guy sëy dem ci ay bërëb takkante wala jigéen ak jigéen mooy Hollande. Angleterre def ko, France def ko, dëkk yu bari def ko ba pare wëlbatiku nag di ko def loo réew yi àdduna bi yëpp mooy suñ réew yi danañ fexe ba ñu dagalal nooñu ko may leen fi doole. beneen bi mooy it yaanul bahima séq ak bàyyi ma xar wala tey boo demee dëkk tubaab yi am na bëri boo demee boo bëggee séq xar séq ak moom boo bëggee séq ak mbaam séq ak mbaam boo bëggee séq ak xaj séq ak xaj foofu lañ yegg ci mbon te yonte bi nee woon na arbaatun yusbixuuna fi ghadabillah nee na am na ñeent ñoo xamante nii dañuy xëy ci merom yàlla di ci gont ñeent ñooñu kan ak kan la yonte bi nee woon na mooy almutasabbihuuna min ar-rijaal bin nisaa mooy góor ñiy nuroog jigéen ak jigéen ñiy nuroog góor. gis ngeen sax léegi dafa mel ni dañ ko banaliser ba internet boo gisee am na ñoo xamante nii ci TikTok bi lay nekk solu yérey góor wala ay jigéen ay góor doon solu yérey jigéen di fecc nit ñi di leen xool di ree te pourtant bi neewoon na ñu ko ku koy def rek yaa ngi xëy ci merom yàlla yaa ngi ciy gont. ñaareel ba mooy kan mooy wallazi yati bahima nee na kuy séq ak bàyyi ma te tubaab yi tey am na béréb yoo xamante ni boo fa demee dagal nan ngay séq ak bàyyi ma wala neexee yonte bi nee na ku koy def yaa ngi xëy ci merom yàlla yaa ngi ciy gont. ak nee na wallazi yati rijaal ak kuy séq ak góor te loolu gis na ni mu tasaaroo tey ci àdduna bi pour wala ni la fii nouvel ordre bi toll ak ñun ak julli ñi niñ ci war a taawet kon bu ñu xamee ni fii la ñu toll tey ci àdduna bi ci mbon. beneen bi mooy yonte bi sallallahu alayhi wasallam rey gu bëri gi yonte bi neewoon na laa taqumu saa xataa yaksural xërëj neewoon na àdduna tukki lu dul rey gi xërëj dafa bëri ñu ne ko luy xërëj mu ne mooy alxat la mooy rey tey gis na rey gi ni mu bëree yow da ngay dégg ci rajo bi dégg ñu ne diw rey na nit lu mu ko rey ci boolub ceeb lañ doon xëccoo wala weccet loolu dafa na am na ko ci 100 francs la rey nit nga xam ne yonte bi sax ni mu ko waxee woon xoola nee na dana dem ba jëmmi jamono dafa giñ ni wallazi nafsi bi yadihi ne giñ na ni maa ngi giñ ci yàlla mi nee na sama dund ci moom la nekk nee na àdduna tukki mukk lu dul nee na yati ala naasin yawmun laa yadri al xaatilu fii ma xutila wala al maqtul fii ma xutil nee na jamono ngi ñëw joo xamante nii kenn rey ki rey du xam lu tax mu rey kenn rey du xam lu tax ñu rey ko ci yu ñàkk fayda rey nit ci 100 francs rey nit ci café rey nit ci boolub ceeb bu xëccoo rey nit ci yoo xamante ni kenn xamul lu ko waral foofu la ñu toll tey. njaalo gu bëri gi yonte bi ne woon na bokk na ci màndarga yi àdduna buy tukki beneen bi mooy tasaarook sàngara ak réer gu bëri gi
ndax bokk na ci asraatu saa ne woon na an turfa al ilm wa yusbital jahla wa yusrabal xamro wa yusira zina kon ñun war nañoo xam fan lan mën a taxaw defe naa waxtaan wi xaj na bu ñu ko toppee nii du jeex ndax waroon nañoo wax waaye nag fii du mat a bàyyi xel rek ñu xam yooyu nga xam ni dafa nekk ci àdduna bi ñu ko taaral ci xaalis ci jigéen ci média yi ci nangam yooyu yëpp nañ xam ne day dugg rek la Iblis waxoon ni rabbi bi ma aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in ne dana leen taaral li baax lépp dana leen ko taaralal mu mel ni lu baax te du lu baax wala li bon boog dana leen ko taaralal defal leen ko lu baax loolu mat a bàyyi xel la defe naa waxtu wi defe naa ñett nañu ndax waroon nañoo wax ci fan lañ jëm ak nouvel ordre mondial boobu nga xam ni ñi ngi gis réewi jullit yi ni leen di soppee soo demee fu mu mel ni Émirats arabes unis réewum jullit la kilifa ya fa nekk tey ñi ngi woote diine ju bees diyaanal ibrahima mooy diine joo xam te nii nee nañ dañu boole diine yahud diine chrétien diine jullit def ko muy diine ju bees diine réew ma léegi xul huwallaahu ahad kan moo ko mën a booleeg innal masih huwallah yow yàlla kenn la kenni moom masih yàlla la ku leen mën a boole ci jenn diine pourtant Émirats arabes unis nee nañ ay jullit leen ne ñi ngi woote lu mel noonu soo demee bu daa xiram yi gën a mag ña nga fa ci stati yi ba ci foofu xañ na ma mujjee foofu rek yilif gi ni yilif àdduna ci wàllu xaalis soo xoolee tey àdduna bi kuréel yi ko ŋànk su dee àdduna bi ñaar téeméeri réew a fi nekk ñaar fukki réew a ko ŋànk moom lañu tuddee G20 ñooy tasi ci àdduna bi di dogale ko dindi soo xoolee àdduna bi tey fukki nit yi ëpp alal ci àdduna soo jëloon seen alal àdduna bi tey ñu ngi koy wàññi daanaka ci 8 milliards soo jëlee fukki nit yi ëpp alal ci àdduna bi seen alal daanaka day tolloog 8 milliards yi ci def mooy fukk yi loolu ak maandu la nga jël tey ñooñu nga xam ne dañoo bokk ci nouvel ordre mondial bi ŋànk àdduna li ñu tuddee GAFA pour walla ne la ñoom ni ñu ŋànki alalu àdduna bi ak GAFA mooy Google Apple Facebook ak Amazon borom Google mooy Bill Gates at yi lay paase moo ëppoon alal ci àdduna alalam soo ko séddale woon Afrique ku ne mën nga am 25 000 waxuma Sénégal de Afrique am na 54 pays juróom fukki réew ak ñeent Nigéria rek mën na téeméeri million Sénégal 17 millions léegi Afrique gépp boo leen séddale woon alalam ku ne mën nga am 25 000 te mu ëpp alal ci àdduna moom Google fi ne lii doxal sama machine bi programme bi moom moo ko moom Microsoft nga jël Apple léegi àdduna bi moom surtout ñun kenn mënta ñàkk iPhone borom Apple Steve Jobs ci ñëpp alal ci àdduna bi la bokk ci ñoom la bokk borom Facebook Mark Zuckerberg Facebook yi ñu jëfandikoo ñaata milliards la ci am ki ëpp alal ci àdduna bi nag mooy borom Amazon Jeff Bezos kooku moom li muy am ci milliards par seconde kenn xamul nu mu toll te pourtant fukki nit yi ëpp alal ci àdduna bi ñoo ëpp 7 milliards yi xaalis xam nga loolu du maandu boo jëlee ñaar fukki réew yi ëpp alal ci yi ëpp doole ci àdduna bi ñooy jël dogal ngir yeneen réew yi àdduna bi di leen dox lu leen neex fii la ordre bi toll léegi nag waxuma la sax àdduna bi fin jëm nga xam ni egg nañ sax ci piisage nit ñi piis nii sama téléphone bi amee piis ma di ko manipuler egg nañ ci xalaat dem jamono moom yi dañuy piise nit ñi defal la piis boobu ñi foo nekk dañ lay contrôler di la manipuler loolu ci noonu ordre mondial bi la bokk de ak yeneen yoo xamante ni xaj na waxtaan wi xaj na day waxtaanu compliqué woo xamante ni waaye li ma doon wax ci tàmbali bi ndax xaqiqee la wala xayaal bu kenn foog ne ay léeb ak duppi la lu am la loo xamante ni jullit ñi war nañ ci yewwu waaye nag xel mën naa dal ci in tansurullaaha yansurkum mooy si murtaa daana ko tekkee ni wutal leen yàlla aw lay in tansurullaaha yansurkum mooy sabbit aqdaamakum ñun jullit ñi nan wutal yàlla aw lay mooy nan nekk ci leen war a ne wala yansurannallaahu man yansuru ñun xam nga mënuñoo dimbale yàlla mooy nan ko wutalu lay rek wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin
waxoon muslimin de ab julli laa dong bu ñu nekkee way gëm dëgg nasr bi dana ñëw ndax yàllaa ko wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin kon ñi ngi wàcc foofu seen kàddu di ñaan yàlla daal musal ñu ci pexey xisbu seytaan te gën a dëgëral xisbullah waaye nag ñu xam ni la yàlla waxal moom du deñ mooy alaa inna xisballah humul xaalibuun combat bi lu mu yàgg-yàgg moom xisbullah humul xaalibuun xisbu seytaan humul xaasiruuna asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu macha allahu taala jërëjëf al ustaaz sëriñ Xat Fakka daanaka tur bi wuyoon a waxtaan wi li nga xamee ne moo nekkoon luñu ay jéngu yu yekkoon ci xel yi wala lu lëndëmoo yëpp xob bi nga ko ba mu leer nañ macha allahu taala yàlla fay la aw yiw te barkeel xam-xam bi te gën leen a bàyyeeg seen sago ba ngeen gën a mën a yaatal liggéey bi baax a baax barkeb alquran am na solo lool macha allah képp koo xamee ne yaa ngi koy diglu rek jariñu nga bal sax nag boo xoolee saal bi ni mu mel ci ni ñuy teewloo ak dal gi rek da ngay xam ne ñi fi teew donte ay ndaw a ngi fi waaye ñu ngi koy teewlu bu baax a baax te ñu ngi ci jariñu gis naa ne sax ay mën naa wax ne ay avertissement la yoo xamee ne day demaat ci ñoom ngir ñu mën a xamaat fi ñuy teg seen tànk ak gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam karfatoon nañ ay tomb yu xaw a bëree yoo xamee ne bu ko temps bi laajoon des na ci mën a ñëwaat waaye ak maal asaf waxtu yi jeex na tàkk am na rajo bi fi root rek xam naa ñetti laaj la waaye benn bi damay delloo ki nga xamee ne moo laaj bi mu delluwaat ci waxtaan wi ci tàmbaliwaay bi ñëw na ci mooy fii ay sanatin zaharat hazihi l fikra ay an nisaamul alami al jadid bu delluwaatee ci waxtaan dina ko ci fekk incha allah waaye laaj bi nga xamee ne mooy ñaari laaj yi bala ñoo jox kàddu al ustaas wala professeur Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo nekk directeur école Serigne Mbacke Madina Serigne Cheikh Mbacke Madina kii day laaj mu ne isa alimna anna nisaam al alami al jadid hiya taxwilu nisaamillah bi an nadaa nisaam al insan lima sattafaqa bi haza nisaam jullul alami al islam kon xam nañ ne nouvel ordre mondial daal mooy jële fi système mooy jële fi ordre bi nga xam ne moom fi suñu borom tegoon te nga tàmbalee ko ci say wax indi fi beneen ordre boo xamee ne mooy lu nit ñi xalaat rek kon lan moo tax li ëpp ci àddina bi dëppoo ci bu fekkee nag dëppoo am na ci ñaareelu laaj mooy te wax nga ko ci biir waxtaan waaye xanaa nga tudd ci yenn rek yan mooy mandarga yi nga xam ne day tegtale ne an nizaamul alami jadid lu am la ba suñ jamono jii nii. waaw jërëjëf mooy lan moo tax nouvel ordre mondial ci waa ji mu laaj ñi réewi jullit yi dañ cee d'accord déet boo xam nga réewi jullit yi dafa am ñaar dafa am jullit ñi am ñu jiite réewi jullit ñi ñoom koo laajoon moom bu xamee luy nouvel ordre mondial d'accordu ci ñi jiite nag laneen la ndax jiite moom am na ñu jiite ñoo xamante nii day mel ni dañoo jiite aw nit waaye dañ leen a jiite ca ñeneen yilif bëggee loolu mën nga see jël misaal rek boo demee bi ni génn ci première guerre mondiale bay def li ñuy wax colonisation di not réew yi ba ci suñ réew yi bi ni génn indépendance di joxe indépendance dañoo waajaloon seen niti bopp yoo xam ne nii dañ leen a placé ci réew yi moo xam ay buur wala ay président yoo xamante ni dañ leen doon tànn ba xam ni danañu mën a wéyal ñoom lan bëggoon ñooña nag bu fekkee ànd nañ ci nouvel ordre mondial moom xam nga loolu garaawul ndax ñooña looloo tax ñu placé leen fa tey bëri na ay nguur yoo xamante ni ña ngay seen réew di doon nante ay nguur ñoom ñoo leen fa placé bëri na ay président yoo xamante ni ñu ngi ci seeni réew ordre ñooña la ñuy déglu loolu moom mën nga see daanaka jërul ngay sori la koy firnde mooy comme ñoom dañuy dox pour yilif àdduna ci wàllu koom-koom soo xoolee njiitu réew yooye la baax ci réew mi yëpp dañ koy jël jox tubaab yi loolu moom daanaka xale bi la gën a ndaw xam na ko boo ñëwee suñ réew yi mbooleem li fi baax tubaab yee ko yor mooy sunu xaalis bi Antoine Maïtou Syll waxoon ni ku yilif xaalis yi sam réew suñu xaalis tubaab yee ko yilif suñu communication tubaab yee ko yilif suñu sécurité
daanaka suñu lépp yi ëpp solo cim réew ñoom ñoo ko yilif kon njiit yi moom ñoom ci système boobu lañ bokk. population yi nag mu des ñoom ñi nga xamante ni dañ leen a yilif ñoom moom lii ñuy wax da ciy dugg mooy éveiller leen conscientiser leen ban xam danger bi nekk ci ñooñu ba ëllëg bu ñuy jiital ñu xam ku ñuy jiital. beneen bi mooy non mandarga yi moom bëri na ndax boo xoolee àdduna bi tey day dox ci kilifteefu li ñuy wax Nations Unies mooy Umamul Muttahida Nations Unies googu juróomi réew yi ci ëpp doole mooy réew yi nga xamante ni ñoo àndoon doon wootee benn xukuma alamiya muy nouvel ordre mondial mbootaayu xeet bi pour lu gën a jege ñaar téeméeri réew yi àdduna bi yi ñëpp ca bokk waaye ñëpp tolloowuñ ca doole da ca am juróomi réew yoo xamante ni ñooy juróomi réew ya gañe woon ca guerre ba nga xam ne ñoo ko taaloon première guerre mondiale réew ya gañe woon muy Amérique France Angleterre Russie ginnaaw bi siin bokk ci ñoom ñoo gañe ca guerre ba ñooy réew yi nga xam ne ñoo jox seen bopp droit de veto droit de veto mooy lan su àdduna bi maase woon ñaar téeméer réew yi àdduna bi ëpp na ko waaye bu ni woon nan def nangam bu France ne buñ ko def loola dañ koy teg ci suuf loolu mooy droit de veto loolu France ko am te ñi woote nouvel ordre mondial te gañe woon ca guerre ba la bokk su ni woon Israël fi mu ne koor gu jot daanaka mu jàpp waa Palestine ay julli di leen rey su ni woon léegi nan génnee këyit goom ci nii dañ koy ñaawlu waxuma de ñu artu Israël rek tere ko nan ko ñaawlu su États-Unis ne ànduma ci ñaawlu gi réew yi àdduna bi yëpp kenn du ko ci ñaawlu mooy daal àdduna bépp bu ni woon nan def nàngam bu Amérique ne buñ ko def duñ ko def bu France ne buñ ko def duñ ko def bu Russie ne duñ ko def duñ ko def bu Angleterre ne duñ ko def duñ ko def bu Russie ne duñ ko def duñ ko def loolu nag la leen ko may mooy ñoom juróomi réew yooyu ñoo taaloon ab guerre mondiale gañe ca guerre ba jox seen bopp kilifteef googu ñeel réew yi àdduna te teguut fenn. beneen bi mooy ñu tabax kuréel gu ñu tuddee Nations Unies nga xam ne moo yilif àdduna Nations Unies banque mondiale moom la topp banque mondiale mbooleem luy xaalis ci àdduna moo ko yore banque mondiale ña fay falu mooy ña neex njiiti Amérique yam ci ni ñu ci bëri ci ñoom ay jaamukatu Iblis lan am na ci kooku mos a jiite koo xamante ni neewoon na la mos naa laaj yaay George Bush ne ko ndax jullit ñi ku ci dee da nga dem àjjana mënu ko déedéet Paul Wolfowitz jiite woon na banque mondiale mooy yilif xaalisu àdduna te banque mondiale ci Nations Unies la topp Nations Unies mi ngi topp ci juróomi réew yooyu rawatina États-Unis parce que ki ëpp lu muy financé ci Nations Unies mooy Amérique daanaka mën nga ni moo yor kilifteef ga Fonds monétaire international mooy yor lépp luy saytu ci xaalis ni muy doxee ci àdduna bi ñoom la topp kuréel gi yor wàllu santé ci àdduna bi Nations Unies la topp te ñoom ñoo ko yilif kuréel gi yor wàllu jaay ak jënd organisation mondiale du commerce noonu kon wala ni la àdduna bi bu fekkoon ne dafa am gouvernance mondiale bi jëmm ci Nations Unies googu réew yi ma wax ñoo ko yilif te réew yooyu tamit am na ñu leen yilifaat ci suuf waxtaan wi dañ ciy yëgut muy ay nit yoo xamante ni ñu néew lan ñoo xamante ni topp ñu génn kilifteefu àdduna te ñoo ñi ngi bokk ci famille Rothschild ak famille Rockefeller gi nga xamante ni daanaka mën nga ni àdduna bi li ciy dox ci mbon lépp ci seen loxo la nekk ñi ngi ci màndarga yi boo xoolee guerre yi am guerre yoo xamante ni ay guerre la yu ni taal pour ay objectif économique wala pour ci li ciy dee ci ay nit kenn xamul nu mu toll ay guerre yoo xam ne yi ña ko taal objectif yi ñu ci am humanité nanguwu ko ay révolution yoo xamante ni xaj na ka fa nekk du seen nit ñu def révolution jële ko fa wala ñu gis nit koo xamante ni président xamante ni àndut ak ñoom ñu créer ko rébellion wala créer la xiif créer la nu mu tuddati crise yëpp dañ koy def mandarga yi mënu nga ci tudd yu bëree bëri yom ci nii day wane ne ñu ngi ci ba ci boo xoolee ñi ko doon woote muy yahud yi seen réew min créé di Israël 1947 ak mën nga ni bu fekkonte ni nouvel ordre mondial am na jeexital fu mu yem mooy bu ñuy toj masjidul aqsa def fa seen maabar iblis boobu te tey samp nañ am réew ci fi xalbil uruba wal islam ci digg réewu jullit ñi te yonte bi digle woon na ni nañ leen fa génne muy fii ñu nekk tey fexe leen ba del si fa tabax fa seenu réew ëllëg ñuy xaar toj masjidul aqsa tabax fa seen maabar iblis boobu nga xamante ni moom la ñu bëgg. macha allah jërëjëf mel na ni tontu yi leer na ci ki nga xam ne moo ko laaj
noo ngi lay dellu di la santaat bu baax a baax di la jaajëfal xanaa di woo rek Serigne Ibrahima Ndiaye directeur mi nga xam ne moo jiite école Serigne Cheikh Mbacke Madina mu ñëw sànni ci ay kàddu yoo xamee ne da koy jot li ci waxtaan wi xam naa li mu gën a mën a tënk rek ndax waxtu wi jot na sëkk di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bi ak ñi ñuy teewloo rek ne ba tey programme yi day wéy di am incha allah ci weeru koor gi yëpp suba di ñaar fukki fan ak ñett ci koor gi incha allah leçon dina am duruus yi nga xamee ne dañ koy baaxoo di ko amal ci biir waxtaan yi ki ko fas yéene amal di Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite kër gi bi nga ko fas yéene amal ci ni mu ko daan defee rek ci wasaaya yi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu amaloon na ko ci la fas yéene def leçon yi kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax di jox kàddu rek Serigne Ibrahima Ndiaye ci ay kàddu yu gàtt rek ci jotaay bi Serigne Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku si nekk sa tur ak sa sant di rafetlu jotaay bi di sant bu baax borom xam-xam bi toog ñu naan ko Oustaz Seye ak sama collègue monsieur Silla ak sunu borom xam-xam yi toog fii ñu naan ko Oustaz Xodar monsieur Dan monsieur Ba ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ci jotaay bi di ñaanal borom dëkk bi Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax yàggamkat mooy sunu njariñ surtout ñun ñi yëngatu ci wàllu éducation nga xamante ni gis nañ jéego yum ci def di santaat bu baax waa comité d'organisation bu Daaray Kaamil ci seen transparence mais aussi seen innovation yi ni def ci barab bi ndax ku fi ñëw daaw ñëw fi ren rek di nga xam ne am na ay changement waaw li nga xamante ni moom mooy kilifa gi di sëñ Diatara li mu yàgg a wax ubbil nañ leen bunt yi yemul seulement ci théorie mais dañ koy pratiquer boo gisee ñu ànd ak xale yi tout tànk yi pour miinal leen barab bi ñu xam ne fii c'est le temple du savoir barabu xam-xam la boo xamante ni gone yi leen ko tijjil pour ñu ñemee fi ñëw fi di gëstu ndax xale yi tey ëllëg ñoom ñooy doon ay mag donc suñ leen tàggatee rek ci wàllu xam-xam avantage la ci local bi mais aussi avantage la ci commune bi yaatal ci département ba ci région bi donc en ce qui concerne l'école Serigne Cheikh Mbacke Madina ki nga xamante ni moo ko créé muy le déclarant responsable di monsieur Ibrahima Ndiaye depuis 2019 lañ ko taxawal mu tombé woon ak contexte yu difficile ndax ku nekk xam ne jamono boobu jamono coronavirus dugg si na mais teewul mësuñoo baisser sunu bras toujours rek li nga xamante ni moom moo nekk sunu vision sunu objectif moom mooy la qualité. Première année la école bi am jardin ba ci CM2 sunu première année lañ présenté ay candidats ba à l'heure actuelle malgré les difficultés yi nga xamante ni ñi ngi dajeek moom ci yoon bi muy la cherté de la loyer mais aussi les déplacements yi nga xamante ni à chaque fois rek bailleurs yi dañu soxla seen diwaan peut-être dañuy gis beneen intérêt mu nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ni école bi mu ngi koy dund mais teewul on n'a jamais baissé les bras donc ki nga xamante ni aussi moom lañ dippee école bi muy Serigne Cheikh Mbacke Madina ku nekk xam ne moom doom la si ki naan Serigne Modou Moustapha ibnu Khadim Rasoul. Il est né en 1913 à Touba nekk doom aussi si soxna Aminta Lo mi nga xamante ni waajuram mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xamante ni ñëpp xam nañ rôle am ci wàllu jàngale ci wàllu joxe xam-xam ndax ñi ci ëpp ci njaboot gi njabootu sëñ moom mooy ki nga xamante ni moom moo leen doon jàngal bokk ci ñi nga xamante ni taxawal na li naan l'impression celui qui fabrique l'impression du mouridisme li naan benn téere bu naan le savoir et la religion kon
ki nga xamante nii moom mooy ki ñu dippee école bi boo toppee arbre archéologique am nga xamante ni ñoom ci xam-xam rek la ñuy yëngatu xam-xam rek la ñuy yëngatu donc pour bañ a guddal ndax temps bi xam naa ne njett nañu ñi ngi dellu di gërëmaat bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy organiser lii chaque année vraiment ñu fidèle lan mais aussi parents d'élèves yi fi teew ku mel ni soxna Yacine mi ngi ci gannaaw ku mel ni madame Diouf mi ngi fi ku mel ni madame Sadio muy jigéen ñoo xamante ni vraiment li naan góor baax na jigéen baax na ay boroomi xam-xam yu toog téye xale yi teg leen ci yoon ñi ci gën a tuuti ba ñi ci gën a doon mag ñuy def ay résultats chaque année jóge neen 70% dem ci 80% dem ci 85% sax ñu ngi yootu 100% incha allah donc maa ngi leen gërëm di leen sant yéen ñëpp di jégalu ci kàddu yi may yëkkate ci vraiment borom xam-xam yi nga xamante ni nu non seulement am nañ xam-xam mais la façon bi nga xamante ni moom la ñuy dispenser cours yi ñëpp dinañ déglu maa ngi toog fii mais vraiment dama kontaan ci ni mu dispenser cours bi pédagogique bi mu ànd ak mooy di nga déglu même boo tayeloon sax da ngay yeewuwaat ndax non seulement lim lay wax da nga koy gis da nga koy dund da nga koy jege donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf merci beaucoup. macha allah jërëjëf Serigne Ibrahima ci kàddu yu am solo yu rafet yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla defal la barke ci école bi ak xale yi bañ gën a egg fu kawe di génn ay résultats di la jaajëfal bu baax di jaajëfal tam bu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew sëñ Moussa Ba sëñ Mahamadan sëñ Bakk Diop Xodar sëñ Ibrahima Ndiaye ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi teew yëpp ak élèves yi di gën a jaajëfal bu baax a baax al muhadar al ustaz Serigne Khat Fakka di dénkaan ñëpp rek ne nañ gën a teewluwaat waxtaane mi ngi des ci internet bi jàll na ci ay seen YouTube yu bëri Touba Vision Al Khadimiya Rafa TV ak yeneen yoo xamee ne amaana yoruñ liste bi mën cee jaar waaye mi ngi ci internet bi ngeen cee góorgóorlu baax a baax di leen jox dig daje ba suba ak jàmm kon bu ko defee suñu Khat Fakka rek ngeen def ñaan ñu daal di yeewee incha allah bismillah day الذين